asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi safoo di seetaan seen télévision Diama TV maa ngi leen di nuyuwaat encore une fois di am mbégte ak contentement toujours jàkkaarloo ak yéen di leen présenter seen émission bu baax bi di seen émission Maïna Show comme ni ma leen ko waxee toujours nee naa leen chaque jour rek mbégte laay am mais tey damaa gën a tee kontaan ndaxte dafa am lu xew ndax waxoon naa leen ko gisoon ngeen affaire yi doon jàll ne woon nañ leen ki nga xamante ne moom mooy PDG Daaru Salaam textile mi nga xamante ni tous yi fi tegu yëpp moom moo ñu koy may tey moom laa leen indil mais moom PDG la mi la si tax tuuti comédien moo tax tey ma daal di leen koy indil ma bàyyi ko ak yéen mu daal di jàkkaarloo ak yéen daal di leen nuyu PDG. oui salaamaaleykum waa Diama TV maa ngi leen di ziar. di leen nuyu yéen ñëpp. di nuyu PDG bi. di leen nuyu Maïna yow aussi. waaw di ziar àdduna bi yëpp. di ziar aussi waa Colobane. waa Daaru Salaam textile aussi ñoo ngi leen di ziar. di ziar tout le monde Colobane yëpp ñu ngi leen di ziar ñu ngi leen di ziar waaw ñoo ngi ziar ñëpp après ñu doxal nag ba ci kanam. mu ngi noonu li dama lay bàyyi nga nuyoo en français parce que. bu ñu tëjee dañuy nuyoo en français nuyoo en français. d'accord oui bonjour ça va. Je vous salue tout le monde. Je salue aussi Colobane. Colobane, c'est mon fils quoi. Je salue Colobane. Aussi, je salue Marché Gambie, tout le monde. Après, je salue tout le monde, équipe Daaru Salaam Textile. Hassan, Ousseynou, Baye Fall, tous les équipes. ak beneen comédien. waaw ak Ndiaga sama sëñ bi Ndiaga maa ngi koy ziar bu baax di ziar aussi xam nga. waa Daaru Salaam Textile yëpp. équipe bi yëpp ñu ngi leen di ziar waa Colobane yëpp. aussi di ziar tailleur yi aussi. tailleur yi nga xam ne ñun tissus yu ñu jaay ñoo ñu si jàppale. je vous salue tous les tailleurs. tous les couturiers. je vous salue tout le monde. Mara Couture. et Mbaye Style. et Lamine Création. et tout ça là. je vous salue tout y a pas de problème. ayca mu ngi noonu xam nga tey man kii su ma demee boutique am ñi laa dëkkee damay ree suba ba ngoon mais tey xam naa ne max yéen ñooy yemandoo ndax da ngeen toog di reetaan man tam may toog di animé di ree ba tax na saa bu ma commencé damay faral di nuyu ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo nekk si hôpitaux yi ñu leen nuyu baax a baax ñoom tam doo leen seen wàcc waay di leen ñaanal yàlla fëgg seen bopp bañ daal di jëliwaat seen kanamu njaboot si bakki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziar aussi ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw ndax nee naa la ñoom itam si réew mi la ñu bokk wax dëgg yàlla nag rek moo leen dal ba ñu nekk fa ñu nekk ba ñu leen ñaan yàlla bu baax a baax fa ñu nekk yàlla def dimbali leen taxawal leen jàppale leen bañ génnaat si jàmm ak salaam te bu ñu fa génnee aussi yàlla bu ñu fa delluwaat yàlla mën na ko def si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñu fa jógee ndëkk nee naa la il faut que rek ñu daal di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ñu ñaanal leen bu baax a baax yàlla yeesal njéggal ak mën a si ñoom yàlla xay leen àjjana ñoom ñëpp képp koo xamante ne rek tey yaa ngi si naqar aussi ñu ngi lay jaale baax a baax rawatina sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak baay si nga xamante ne moom mooy tonton Moussa ñaanal ñëpp rek képp koo xamante ne tey rek sa mbokk bi suuf ñu leen di ñaanal ñoom ñëpp suuf fooyoo seen kaw si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay co mu ngi noonu nee naa leen dañuy nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaraaf yi jaraaf Cap Vert jaraaf Youssou Ndoye ñu ngi koy ziar nuyu aussi monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye ñu nuyu képp koo xamante ne rek saa bu heure bi jotee rek yaa ngi taaxirlu jàkkaarloo ak ñun di ngi suivre ziar na leen bu baax a baax jëla sa wàcc waay di ñaan rek maam defe naa ne yow Touba nga dëkk waaw xam nga ñoo fa mën a nuyu waaw Touba ziar leen waaw Touba maa ngi ziar ñëpp di baalu ñëpp ak di ziar aussi sama clients yi nga xam ne aussi waa client Daaru Salaam textile yi ñu ngi foofu ñu ci mën a tudd ñoom Mbaaco aussi ñoom waa Daaru Salaam textile bi dekk Touba aussi ñu ngi nuyu aussi ñoom Marème Gumbala ñoom ñi Maam Diarra waa Touba yëpp di nuyu aussi sama waa kër waaw maa ngi nuyu Serigne Madické Touré di nuyu aussi waa kër gi yëpp ñoom Isalo ñoom di nuyu sama yaay aussi xam nga di nuyu aussi samay mag dëgg la tey émission bi yaa xam moom nuyu ko la neex sama émission la maa ko moom sa émission la non boo kii damay jaar nii dem de moom kay may neexal rek sinon man ma jaar nii waaw émission voilà maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Touba aussi di nuyu sama gars yi aussi nekk foofu Touba di nuyu clients yi Daaru Salaam textile yi nekk biir Touba yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax di leen saluer di nuyu aussi sama gars yi nekk foofu noonu aussi jàgg ba ñëpp maa leen di ziare. macha allah waaw waa jàgg ba. jaral naa leen loxo waaw ñu ngi ñëw léegi si italiano yi. bu waaw soobee yàlla non waaw. dinañ ñëw si italiano yi léegi dinañ nuyu waa extérieur yëpp. waaw ba tax na rek nee naa la saa bu émission bi tàmbalee toujours dama si ànd ak ñoom ñuy Daaru Salaam textile macha allah nee naa leen tusi bu ñu jaayoo si réew mi baaxul tusi bu ñu solul si bu jógewul foofu rek baaxul gis ngeen tey ni ma bélee toujours ma leen koy wax nee naa li ma sol fan yëpp temps yëpp li may sol si ñoom lay jógee ñoom rek ñoo fiy jaay lu mel nii te nee naa la bu ñu la jaayee tusi doo demaat feneen ba gis ko
ñoom kese ñoo ko fi am te boo ko gisaatee feneen dafa fekk ne si ñoom la jógee ba tax dañ leen nuyu bu baax a baax nuyu Ousseynou ak Assane nuyu maam góor mi ndax wax dëgg yàlla dañ maa ubbil seen lépp macha allah su ma demee si boutique ba damay mel ni ku nekk sama kër ñu daal may ñëw ñu jël tissu yu bëri yebal ma jox ma ne ma demal boo demee nga maye ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan wax dëgg yàlla xam nga ñooñu amuñu seen fay dañ leen jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal yàlla Daaru Salaam Textile nekk ay Daaru Salaam yu bëree bëri ubbi fu nekk si àdduna bi yàlla mën na ko da koy def mais seen numéro téléphone mu ngi noonu seen bas écran mën ngeen participer à tout moment 78 la 116 82 38 78 116 82 38 waaye nee naa la boo bëggee li nga xamante ne moom mooy tissu yu baax yi tegu fii muy waa Daaru Salaam Textile dañuy jaay tissu góor dañuy jaay aussi yu jigéen ñoom ñu ngi nekk Colobane marché Gambie nee naa la du 39 angle 44 fa la ñu nekk numéro téléphone mi ngi nekk 77 353 25 19 wala 77 367 72 72 jiwu ma de. waaw non non boo jiwee maa ngi fi 353 25 19. waaw 367 72 72. man damaa jàpp numéro yi léegi. boutique yu baax boutique bu baax baa ngi noonu. dëgg la tissu yu rafet. yu am qualité. dëgg la tissu yoo xam ne nii ay soie yu amul fenn ay soie Christian Dior. ay góor xam nga tey kii dafa ñëwoon rek di leen présenter tissu mais xamul tissu yi moom. xamul tissu yi mais nag tey ki xam ki tissu ka yi daa xam ñëw ñëw barki yéen bi je suis venir. je venir ici tu es venu ici tissu yi dafa rafet trop waaw macha te allah Daaru Salaam Textile dañuy jaay ay tissu góor di jaay ay tissu jigéen ci comprendre dama fàtte nuyu kenn nag waaw nuyu sama soxna dëgg kay Layla madame Fashion. Layla waaw Layla macha Fashion allah maa lay ziare bu wér dëgg la waaw di la bëggee ñu di ngi la koy ñaanal nuyu bu jàmm di ko sàkku ci yow di ñaanal waa Fashion aussi bi nekk Pikine yëpp Dëgg la. Layla Fashion bi nekk Pikine ñu ngi koy ziare aussi Dëgg xam la. naa ne jombul sax dinañ fa mas a dem kay caméra ji leen indi leen fii dañ leen di indi voilà nee naa Daaru maa Salaam ngi leen di Textile ziare fa bu bokk rek baax dañ fay daal di dugg waaw. incha allah duñu leen Madame bàyyi duñu leen bàyyi mukk benn yoon ndaxte ñoom itam lépp loo xamante ne rek tissu la fii si même réew ñu koy may rek si moom lay jógee gis ngeen semaine bi ñu génn gis ngeen li nga xamante ne moom lañu fi doon joxe moom mooy tissu yu baax yooyu ñu fi doon maye ñoom ñii ñoo ko fi joxe tey mu ñëwaat nag ne man du ma demee wakaam loxoy neen waaw boobu la du ma demee wakaay loxoy neen damay dem wakaam teral waa wakaam teral tamit ñëpp ñi nga xamante ne rek ñu ñuy seetaan tey woote 78 la 116 82 38 dañuy daal jàll régi léegi rek bu baaxee rek ñu daal dem jëli ji benn clip nee naa chaque jour damay ubbee ki nga xamante ne moom mooy jeune talent ju gën ko xam si Kéba Seck ndax sénégalais dañ koo bëgg macha allah dañ koo jël léegi nee naa foo romb rek da nga fay dégg li nga xamante ne moom mooy Kéba Seck bi dañ koy daal di dem jëli rek daal di ñëwaat léegi si plateau bi incha allah man ñun tàmbaleegu ñu sax salaamaaleykum nag la ñu wax allo salaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi noo def na ngeen def. ñu ngi lay ziar mbaa yaa ngi si jàmm ñu ngi ci jàmm bu wér a wér. ça va bien waaw waaw. tur bi afoo ñuy woowee ñu ngi wootee Colobane. yéen a ngi wootee Colobane kooku daa mel ni mbay la de waaw mbay la. waaw ñu ngi lay ziar mbay ñu ngi doole ziar. mbaa yaa ngi si jàmm ñu ngi ci jàmm bu wér. naka mbaa waa Colobane mbaa yéen a ngi si jàmm baax yéen a ngi dund émission bi ñu ngi ci jàmm bu baax. ay ca mu ngi noonu xanaa bàyyi lax maam naka yi tey. Daaru Salaam Textile waa mbay waa mbay ci loo ne góor dafa doon la. ñoo la raw wala mbay waaw. waa mbay ci loo ne kooku mooy mbay borom Colobane borom Colobane waaw borom natt bi nga xam ne ci yoon rek la koy teg maam góor ziar nan la. maa ngi lay delloo ziar bu baax mbay ak client yaa ngi di toog di la seetaan. maa ngi nii toog di leen seetaan nee naa leen tey laa koy tegate dóom ak alhamdulilah. rajaxee ay bokkal. tiisi yaa ngi nii gis nga ko waaw tiisi yaa ngi nii. waaw jigéen ñoo yor bi toog jigéen ñoo yor kii bi de. yow mbay est-ce que du ma la may tiisi sax ah kay. mbay est-ce que mbay boo ko mayee yow kay ci may nga naan est-ce que du ma la mayati. waaw waaw. kay mbay dégg mbay nii loxo bi mbay daa dégg mbay da ngaa dégg non yow góor doo nit. non maa lay ziare mbay di ziar waa Colobane yëpp di ziar Baye Fall aussi boo ko ziarul bu ma ñëwee foofu fi mu ne du ma am problème damay am problème xaaral ma jox la sa client bi mu wax ak yow. jox ma ko asalaamaaleykum. waaleykum salaam maam góor. si ci loo ne kooku ku wax loolu ça va man la Rubba. Rubba Njaay waa gis nga. ci loo ne yaa ngi si jàmm maa ngi ci jàmm. kii ay xeeti parfum amul fenn déedéet kii kon dinañ jël si parfum yi de parfum yi naka jàmm ji nag. non xeeti parfum amul fenn déedéet kii borom tissu yu baax yi nga xam ne loo jaayul baaxul. waaw wallaahi barke yonent bi. waaw loo jaayul baaxul. na la Asan daggal de waa loolu moom yàgg ngeen ma koo defal. jeex na tey journée maye la waa yàgg ngeen ma koo defal yéen tey loolu jaayul baaxul. tey damaa bëgg a toj plateau bi waaw xar ko ñaar wootaam wàcc nga xam ne ñëpp ci yéen a day nekk Colobane di ko daggate di dama ko nga xam ne fii de ma koy def dama ko bëgg a def dóom waaw
doom laa ko bëgg a def. nga Ndeysaan. xam télé bi damaa bëgg su ma fi jógee ñëpp di ko seetaan. axa kay incha allah incha allah. waaw. waaw. allo. ah noonu lay demee sax. waa gis nga man yàgg ngeen ma koo defal. waaw. yàgg ngeen ma koo defal barke yonent bi. billahi. da ngeen di xëy di maye suba ba ngoon jot. billaay dëgg la. wóor na yàlla. Billaahi. yàlla seen jàmm yàgg. amin waay amin. boutique bi nekk ay boutique. amin. ci barke Seydina Mohamed. amin waay amin. yàlla mën na ko yàlla na leen ko yàlla defal. amin. amiin yaa rabbi. waaw li ngeen di maye li ngeen di jaay rek ngeen di maye. waaw loolu. waaw li ngeen di jaay rek ngeen di maye. ndeysaan loolu dëgg la yàlla seen jàmm yàgg. baax na jërëjëf Rouba. xam naa si yaa dara. jëf nekk leen ci jàmm yow dundal sa émission ba mu neex bu la ko kenn yàqal. mooy yow dama koy dund happiness. dégg nga lii. man yow laa gëm. man lii. tey émission moo ko moom lu ko neex lay def tey dama koy bunge rek tey moom émission bi. allo. oui Mbaye. allo Maïna. oui allo Assane. naka mu. maa ngi lay ziar maa ngi si jàmm. lu bees naka foofu. ah waaw fee ngi nii rek mi ngi neex de grâce à vous. jàmm bu baax. waaw fee ngi mokk de. ana émission bi mi ngi jolli. waaw mu ngi jolli de. na jolli ne leen bu dara sedd dara salaam teg fil la de. kay dara du sedd. ne leen bu dara sedd na lépp yow. dara du sedd incha allah. yàqaate leen foofu yëpp. jeex na dinañ ko roj dañ koy mokkate. am na télé bu ñu ci jot a toj sax. nee na uyul. allo Assane. waa jeex na ñu ngi leen di déglu kon incha allah. ma ne am na télé bu ñu fi jot a toj sax. baax na kon ci kanam. Assane dégg la. Assane ok nee na jox ma sa waay. nee na am na télé bu ñu fi jot a toj. directeur waaw. ma ne am na télé bu ñu fi jot a rajaxe man de damaa ñëw rek gars yi commencé fëlañ ci mel ni tulleeg maale ma ne waaw man. Badou ñu ngi koy yéen a commencé ngeen a daggate. billaay yow. yàgg na. fii de kii yëpp ay waaw kii la yàqaate de leen ma foofu yaxeet de. yàq naa ko fii kay moom ça c'est fini. DG mu ngi lay dégg buñ ko yàqee yaxeet moom mbaa dina baax. leen affaire bi Daaru Salaam textile la. kese du feneen. DG damaa ñëw sax mu ne ma moom yow laa doon wër. waaw. léeg-léeg ñu fi ne ñëpp dañuy taxawal liggéey bi. macha allah mi ngoog dañuy fo. waaw jeex na ci kanam incha allah. ok merci beaucoup. nuyul ñu ñëpp merci beaucoup. ayca mu ngi noonu nee naa leen yéen tam am ngeen ci wàll dugg leen 78 la 116 82 38 Daaru Salaam textile tey dafa indi touché ànd ak jëmm ji daal di ñëw teew wan si am na ko ne ma. ku ne la lan. ki nga indi xumba leen de macha allah liggéey bi barkeel sawsu faali la moom mu ngi ba géejawaay. Géejawaay. waaw Géejawaay dama fa am ay clients. dëgg la. Géejawaay dama fa am ay clientes yu baree bari. nee na. waaw ma bàyyi fi numéro bi. waaw ñu xool tissu yi. waaw def ay commande loolu du dara. mu jeex na. loolu du dara. ayca dañ fi bàyyi numéro yi. aussi incha allah tey émission bi damaa bëgg tey mu wàcc. day moo ko tey Diama TV tey damaa bëgg. waaw ñu def ko Or TV. waaw. wala Wurus TV wala Ngalam TV. yaa ngi dégg ni ma def Daaru Salaam laa ko bëgg a def. kay noonu lay tey def damaa bëgg su ma jógee fii. ñëpp di la laaj. xoolal affaire bi. marque yi bii commencé. maa la wax loolu voilà moom laa bëgg. kur wuyul téléphone bi. dégg nga kur jaa ngi noonu. nii kur de. 78 116 82 68 allo sëñ Mor Diaw maa ngi lay ziar bu baax j'espère que waa Chine yëpp a ngi si jàmm allo ayca mu ngi noonu bàyyi leen buuxante bi da ngeen def ndànk rek tey Daaru Salaam textile moo ñëw ànd ak tissu yu bëri tey ku woote di nga am tissu yaa ngi nii ampagaay lii xam naa duñ ko maye sax tey mu jeex gis ngeen lii yëpp moom la woote leen yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy seetaan ngeen daal di participer dugg si daal di ñu wax loolu xam si Daaru Salaam ndax boobu ba léegi maa leen di wax fu mu nekk ak seen numéro téléphone tey nag ku njëkk dugg damay laaj fu mu nekk boo ma ko waxee rek ma jox la tissu te amul sa xaar ayca déggal loola la téléphone bi dana xar wuyul foofu rajaxe ko yow. dana wàcc 78 la 116 82 38 allo. allo salaamaaleykum madame. waaleykum salaam maa ngi leen di ziar bu baax. na nga def mbaa yaa ngi am jàmm baax. waaw maa ngi si jàmm bu baax tur bi ak foo ñuy wax. Alaaji Maam Góor Njaay moomu toog foofu daal laa soxla woon. ayca bu ñoom. waaw mooy président association des commerçants di Colobane de. waaw lu ma jaayet baaxul. mooy suñu patron de mooy jaay tisi mooy jaay oto yi mooy jaay moto yi lépp mooy borom. koo koy seex. bilaay dëgg. waaw mooy suñu président de. borom Daaru Xuddoos. borom baax la de góor yi ma la joxoon keroog. waaw fa nga ko place jëlee. wallaay yàlla yàlla defal la jàmm. mu nekk ku yàlla yàlla defal la jàmm baax. jaajëf jaajëf. nit ku baax dëgg la. nit ku yaatu. dëgg la. xam nga li ma la wax. ba pare aussi nekk nit koo xam ne nii nit ku doy waar la daal. dëgg la. ànd koog Abdou Sylla patron aussi. dëgg la. waaw Abdou Sylla tamit nekk ku baax alalam du ko boole kenn ay nekk ci tissu marché rafet bi na moom. xam nga non ay tissu yu rafet lay jaay. bilaay moos. anglais AA. anglais original. anglais yi nga xam ne nii da nga koy sol du tàng. dëgg la. nekk coton. waaw. soo ko solee da ngay nelaw di dawal. dëgg la. coton yooyu ku ko bëgg da ngay dem ci établissement Daaru Xuddoos. dëgg la.
Touba Daaru Xuddoos Dëgg la. ñu jaay la tissu yu rafet ñoom sax il faut ñu commencé daggatu si góor dañuy jox déggoo li ma la wax dama leen di sponsoriser ñu ñëw fii Barke parce que Yéen. télé bu baax baa ngi bu nii baax baa ngi nii affaire baa ngi nii billaay boos man ndeke fii la fii la woon fii la 78 Waaw. 116 82 38 ñu jël kooku allo Cheikh maa ngi lay ziar waaw mais Maïna Show waaw moom la de ci loo ne maa ngi lay ziar Mbaye Istel waaw mais nam naa leen de maa ngi doon gisaata waaw maa ngi mais ci waaw jàmm. wala boobu borom Daaru Salaam textile maa ngi Barke Yonent bi nii moom ma de te affaire bi yow la waaw ne dëgg la dëgg la dëgg la yow jàmm si yow rek kenn non merci Macha beaucoup Allah. Mbaye yow it borom yow yow tiisi moom borom baax. xam nga ñun mën Yow nañu moom- jaay tiisi rek dëgg la xam nga li ma la yow moo suñu koy daggat. suñu nitu démb nga quoi jeex na yow Mbaye Isil yow xale bu yaru nga bu mën a ñaw dëgg aussi la macha allah waaw yow ak Mara dama leen a estimé Mara Dëgg la, kanam. waaw yaa ak moom dama leen a estimé rek dëgg la parce que li Yow ngeen moom di sa ñaw kaw teg sa ngeen ko kanam ci yoon quoi. macha allah dëgg la Bilaay. gisoo li ma def tey dama ma jàmbatee ba ma yow da ngaa baax gis nga tey ni nga gisoo la yàqee ma jàmbatee lii mu ñaw mi dafa ëpp kii Sanel coton la lii dafa xoolal lii Daaru Salaam la jógee de Sanel coton nooy Sanel nekk coton la waaw nooy nit Daaru koy Salaam sol di dox di textile daal ci kaw rek di nelaw barki ay yàlla waay jaajëf nice. waaw mais Maïna ah sama mayo nag ñëw nañ ko de waaw man fàtte naa am dañ ma fi jox mayo ah Mayo bi. Waali moo fi joxe mayo waaw ah Waali ma li nga xamante ne mu ngi fële croisement Wakaam moo fi joxe mayo Sénégal dinañ joxe Waaw, ñi nga kon- xamante ne ñoom ñooy woote léegi dañuy def kon nag dañuy def léeg-léeg Mbaye Silis moom may bi ko kay lan bu keneen ootee bu ko laajee dañ nga koy jox yow da ngay xaar ndax yow yaa koy joxe kon baax na mi ngi noonu dafa am nag loo xamante ne nag mais Mame Goor yaa oui may naa la 5 bon dégg nga sa ñaaw yàlla te ñaaw yàlla yéen xale yu waaw, jigéen ñi nga xam ne man- yéen a ngi seetaan émission bi waaw yi nga xam ne nii aussi soxla ngeen ci Waaw. tissu yi nii Waaw. di seetaan émission bi da ngeen di woote Waaw. ma may leen tissu yi waaw yóbbu leen jox yóbbu leen ci tailleur bi mu ñëwal leen gratuit du leen barke fay dara Yonent bi lii moom beneen mosu télé fee am. baaxul benn télé baaxul Jama TV daal moo fi nekk beneen télé baaxul moom mooy télé bu normal bi waaw ñun waa Daaru Salaam dëgg la Jama TV la ñuy seetaan Jeex na. man sax Ngalam TV laa ko tudde jeex na takk ak Or TV ak Wurus TV lépp si biir Jama TV daal mooy télé bu baax bi Barke yéen Yonent ñëpp bi. ñëw leen ngeen seetaan si Jama TV dëgg la parce que ñun waa Daaru Salaam Jama TV moo ñu safoo ñu dëgg la safoo yéen a ko moom léegi te comprendre Aha. ñun ñoo ko moom léegi léegi fu xati naa ko si kanam mbaa jox leen ko Karamba moomatu ko ñoo ko moom waaw Karamba Ayca. maa ko gën a garaaw macha allah Waaw, ah, macha mu ngi allah. noonu ah Acca. kii moom nee na waaw Tata Sawso léegi jëlal numéro téléphone yi la xaama jël ki si ligne bi le temps que ma ñëw jox la numéro téléphone yi nga daal di koy noté gaaw léegi daal di woote 78 116 82 38 italiano allo Aïcha kooku dem na damaa bëgg nag nga nuyu waa Italie waaw ndax ñu ngi lay seetaan waaw ñu ngi seetaan waa Waaw. Italie waaw an giusto mestole castaramero lu tankaro costa mista la raro karanka munto mista beno bunto la yaato kinta la minto mi waa Milano waa Barcelone waa Ethiopie tout le monde mista la rano Déedéet. kulta la pento lii may wax bàyyi am di jàng ba ne place xam na ko déedéet déedéet non non moom 78 la la 116 82 38 bàyyi am di maa lay siyaare jëng allo may mun a yee ziar naa la delloo ziar sang bi ndaa ci jàmm maa ngi si jàmm baax a baax tur bi ak foo ñu woowee waaye yow man la Kara kooku daf ma bàyyi woon léegi ñëwaat na isa xam fan laa lay wooye foo may woowee xel koom jaaga yaa nga sa xel kom foofu loo fa ñaan yaa nang ko barke borom daaru fa laa lay wooye man nii kontaan naa mais à part ça yaa ngi ci jàmm waa ñu ngi si jàmm baax alhamdulilah yaa ngi cool bu baax alhamdulilah maa ngi sant bu baax yow nag naka madame waaye sant yàlla borom googu mbaa mi ngi si jàmm sant yëpp sant bu wér naka Ndakaaru ça va Ndakaaroo ngi di neex gis ngeen ki ma la indi tey kooku mu gis ngeen sama table ba pare xoolal sama table ba pare li fi nekk waaw gisuma xam nga fii xel koom bi tamit naa dama tànn fii mais am dina sant yow tamit oh table li fi nekk bëri na Kara ah ma nangu kaa gis ki ko fi indi nag laa la bëggoon a présenté mu ngi lay déglu maam góor la tudd di taalibe Serigne Saliou nag pire waaw mais nag pourquoi pas ma laaj ma ngay mën ak nga rek borom Daaru Salaam textile mi ngi wax borom Colobane waaw waaw ma bàyyi la nga nuyoon teex moom waaw jëriñ nga am waaw mais Kara. maa ngi lay maa ziare ngi ci Kara jàmm waaye sant bëgg nañ leen di jëmi Serigne Saliou de waa ñoo la gën a bëgg ngir jëmmi Serigne Saliou maa ngi nii ci tool yi ba Serigne Bamba Mbacke billaahi Kara yow tool yi sëñ Saliou yooyu nga nekk moo tax yow may naa la benn tiisi góor il faut nga ñëw jël si ko Colobane marché Gambi Kara pour waay man maa la wax loolu Kara
ah dinaa ñibbi si suba ci kàttanu yàlla. boo ñëwee laajal Maïna numéro bi mu wax la Daaru Salaam textile fan la nekk nga ñëw foofu ñu. non yow yaay keese numéro bi kay def na kii su ma ñëwee woo la. jëlal benn problème jëlal numéro téléphone bi. jël ko direct jëlal 77. 831. yow yaa jël suñu bos Kara. yow yaa jël suñu bos Kara. non non man mënu maa jël instant benn téléphone laa yor beneen téléphone da nga koy waaw leer naa sa numéro après man dinaa ko jox. defal loolu waaye neen ñaar la war na nekk man ak madame. déedéet day yomb trop mënoo am. may lay siisu yow. day yomb fii laa ko sama ñaari tusi nga dem ba léegi gisuguma la. waaw mais xam nga rek ne ci waari barki yàlla. mais ne ci waari rek. kon dégg ay gaan di dégg xam nga yow yaa am gën a xam. yàlla baax na lépp dina baax incha allah. mais taaba ji lan moo fi ne. li si ne bëri na tusi yaa ngi fi am pagaay ma yow yaa ngi jàllaa ñoo maam góor fi teg ay ñetti junni ay ñeenti junni ay fukki junni fi ñuy maye. mais ba lan laa ci mën a am. lépp fi ne fii loo bëgg rek yow yaay wax. non instant bii daal man madame moo sonal nga ma ci ay moo waaw yaa am gën a xam maa ngi nii xel comme dara ñëw ci poos bi. état bi moom jeexal naa. mayo yaa ngi nii. tiisu góor yaa ngi nii tiisu jigéen yaa ngi nii. sanel yaa ngi nii tout le monde. wala nga jox madame rek nga bàyyi sa bos. mais comme mënumaa am kay yéen xool nu ngeen def ak man. waaw jeex na dañuy jox madame tissu rek. Mara maa lay ziar. waaw jeex na. ana tissu madame fan laa koy jëlee fi waaw wax wala foofu. yow boo ñëwee rek après nga woo ma incha allah. non man de ci kàttanu yàlla say Ndakaaru laay fa moom. jeex na boo essayé rek woo ma amul benn problème. mais nekk leen ci jàmm moom wax dëgg yàlla foofu moom amatuma sax lu ma wax lu mu nekk xel ko rek ñaanal leen. dëgg la macha allah ñoo far on est ensemble. Serigne Bamba te yow moomu noonu taa ngi def ci taani boobu te nga ca kaw ca kanam nga suñu sa wàllu Touba bi. ñaanal daal Salam Textile. ñaanal daal ñaanal leen waa Salam Textile. waaw. mais sama tissu bi naa ko jël si de wala. Kara di nga ñëw jël si ko bu soobee yàlla bu subaa boo ñëwee dinañ la ko jox. gëmal yàlla waaw tax na ko ndox. mais nekk leen ci jàmm. merci beaucoup daal ñaanal maa ngi xel ko ba suba. jeex na incha allah ok ñoo far. merci jeex beaucoup na ayca mi ngi noonu comme ni ma leen ko waxee woon ñu naan tey émission bi dina wàcc ndaxte tey kiñ fi indee tax ba pare dafa am ay xarit Italie am ay xaritu anglais. waaw am xarit fu ne daal la am man daal man dama même Bamako. waaw xam nga Bamako wax dëgg yàlla bu ma ñëwee te nuyu ma leen du baax. dëgg la il faut nga ami soxoma ami suxolowo ami kolongo ami kalanga ya xoloma si kalamano selen kalamalo kelen kala yu xalama solo kila solo. lii nga waa Mali ba pare lii. loo leen wax léegi loo leen wax si olof. non dama ne leen. waa Mali ñi nga xam ne nii ñooy jënde Daaru Salaam textile tissu ñooñu ñu ngi leen di ziare bu baax di leen nuyu. ñi nga xam ne ñoo dëkk boori Bamako. ak ñi nga xam ne ñoo dëkkee fële nu mu tuddati. boori Yamoussoukro. waaw ñoom ñëpp nuyu nañ leen. léegi téléphone bi ni muy def nii. téléphone bi day xar. téléphone bi moom mënu woon wax a wax ba du xar. 78 tey kay day xar 116 82 38 allo. allo. allo oui salaamaaleykum. ndànk rek. allo. daw leen ndànk li ngeen daw dafa bëri ci autoroute bi trop ndànk. ndànk rek maam góor laa soxla maam góor. waaw dégg. Ami Sey la. kooku. Ami Sey sama jigéen bu baax. maa lay ziare Ami Sey. maam góor sama góor lii jomb la. waaw waaw. waaw waaw. maa ngi ciy TV. sa baat ca kaw. maam góor bu baax nekk ki ñeem. waaw waaw. yërëm jigéen. waaw. kenn yaa defal jàmm. amiin Ami Sey yow da ngaa baax. yaatu maam góor maye bës nag maye bës. bagage boo génne. ci dépôt bi ne maam góor laa koy jaay. kontaan naa si yow. yow bagage bu Daaru Salaam jaay yow la. maa yow ak Baye Talla Diagne maa ngi leen di ziare bu baax. ndeysaan. amin maam góor say noonu leer nañ. merci Ami Sey. non lii. kontaan naa si yow bu baax Ami Sey. kontaan naa si yow bu baax. waaw billaay barki. yàlla la yàlla defal jàmm. te yàlla may la sutura. may la wér gi yaram. may la gudd fan. may la xaalis bu bëree bare. amin ma ne. waaw. soo ko ne saa war a ñëw suba ko ne suba war a ñëw. ah. ko ne suba war a ñëw waaye yow daa tijji ko. jeex sa conteneur yow lay suba lay ñëw. nee na yow lay xaar soo ko ne suba lay ñëw waaw. jeex na maa ngi ñëw yow suba bu laal conteneur bi te ñëwuma. kontaan naa merci Baye. merci beaucoup Ami Sey. nuyul ma Moïse aussi wute si la. aja jox ma Ndeye si la. ayca tey yéen a moomee. waaye yàlla na la yàlla defal jàmm. amiin. yow da ngaa baax bopp jamaa bi. amiin waay. tomb na waay. amiin waay. waa Colobane ñëpp a ngi lay seetal. kontaan nañu. ndeysaan waa Colobane maa ngi ziare ñëpp. Colobane ñëpp maa ngi leen di ziare. di nuyu waa Colobane ñëpp waaw.
maa ngi nuyu waaw billahi maa ngi ziar kanti Sidi wax ko mu woote Sidi Kebe maa ngi koy ziare aussi maa ngi ziare Sidi Kebe mu baax Sidi moom it waaju baax la ndeysaan ku ñàkk ki ñaan la aussi waaw maa ngi koy ziare bu baax Sidi Kebe xam nga ñoo jàkkaarloo mais aussi voilà waaw ak Basirou Kebe waa kër Sëriñ Basirou ak waa kër Xaadim jaaykatu ak Jili CSB waaw Jili CSB waa Sidi Kebe ñoom ñu ngi maa ngi leen di ziare ñoom ñëpp di ziare Serigne Basirou Kebe xam nga di ziare Jooke di ziare Abdou Silla aussi ak ñoom Seex gaa yooyu ñoom Serigne Sakho gaa yëpp maa ngi leen di ziare Seex Amar xam nga ñoom ñëpp maa ngi leen di ziare bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom Colobane moom jàmm rek a fa am quoi Colobane dafa neex Colobane non stress la ñuy dund place ba gis nga ko noonu ni muy mel waaw ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal aussi Ousseynou Karim Benzema moom laa ko tuddee client yi dañ naan ma Karim Benzema mii mais yow may leen kooku mooy Karim Benzema client yi nga xam ne nii tey ñoo nekk ñooy jënd Daaru Salaam textile Karim Benzema Ousseynou damaa bëgg ngeen ñaanalal ma ko fanam gudd ay cëram wér parce que moom su jógee foofu rek équipe bi day xaw a sooxe quoi parce que moom mooy loolu directeur nag moom mention spéciale directeur téléphone da ngeen wàcc de salaamaaleykum maaleykum salaam soxna si noo def allo waaw soxna si maa ngi lay ziar Maïna ça va bien noo def yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm alhamdulilah tur bi ak foo ñu woowee keroog ñoo fekkante foofu place maam góor waa kaña si matin bi noonu Tombay doon ma ñawal waaw dëgg la mbaa yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm ça va bien ça va bien alhamdulilah émission bi tey kontaan ngeen émission bi macha allah kon jeex na dëgg la lan moo leen yóbbu Global Daaru Salaam textile maam góor moom lu mu jaayoo rek baaxul dëgg la mbay lu mu ñawalut baaxul dëgg la mbay moom macha allah mi ngi nii sama kër sax nag dëgg la macha allah mi ngi sama kër sànq la may wax seen direct ma ne ko xaaral ma dugg woote dëgg la macha allah yow yaa ko jox yére mais maam góor yaaral ma ko nekk ci semi kontaan naa yi ma mbay ñëwal yëpp rafet merci beaucoup mi ngi noonu di la dégg merci beaucoup yëpp rafet kontaan naa bu baax a baax merci beaucoup Daaru Salaam textile aussi ñu ngi lay remercier bu baax merci beaucoup si confiance bi nga am si ñun dëgg la merci beaucoup ayca mu ngi noonu moom tam dañ koy jaajëfal bu baax a baax nee naa la émission Maïna Show ñu rek lay demee man damay bëgg sama plateau di am tuuti différence ak yeneen xam nga kii yéen gisagoo leen dara def fu mu nekk nii non gisaguñ dara gisaguñ man tàmbalee gu ma de yow parce que dégg naa ne da nga daan liggéey si da nga daan wax télé dañ la doon woo mais da nga doon bañ déggoo li ma la wax kañ la woon voilà gis nga Mang Ndiaga depuis 1800 we télé yi dañ ñuy xëccoo karru kar TFM woo nañ ma ma ne leen non Maïna Show waaw ñu ne ma waa Sen TV keroog woo nañ ma ne leen Maïna Show RTS Maïna Show man képp ku ma woo jàppal ne du ma ñëw sa télé bii laay ñëw man Jama TV parce que tur bi sax dèjà rek daf maa neex Jama TV waaw tur bi rek beneen affaire la léegi Wurus TV Ngalam TV c'est tout te télé bi Daaru Salaam textile moo ko moom jeex na tak xanaa waa Colobane kontaan ngeen kontaan nañ 78 la 116 82 30 téléphone baa ngi xar de moom salaamaaleykum maaleykum salaam sëñ bi noo def Maïna Show ça va mbaa yaa ngi si jàmm di sant bu baax alhamdulilah tur bi ak foo ñu woowee marché HLM Jol Fara HLM ay maam góor kooku sëñ maam góor xorob na de maam uyul maam góor maa ngi lay ziar di Jaw Fara la Jaw Fara xam naa xam nga ko macha allah kontaan nañ trop d'accord merci beaucoup merci Jaw Fara la mu ngi wootee HLM Jaw Fara di tiktokeur bu mag waaw Jaw Fara moo xam naa dugg yaa ngi ci internet moom war ngaa di ko waaw non man maa ngi ci internet bi fi mu ne nii may waxee yow nii maa ngi ko dóor direct tiktok bi fi mu ne nii may waxee yow maa ngi ko dóor direct TikTok ma ngay dem waaw d'accord léegi ñu rafetlu lu baax émission bi dëgg la waaw merci beaucoup macha allah sëñ Saliou moom kenn amul frère waaw sëñ Saliou moom dëgg yàlla di am contentement baax ak may mën a
dëgg la merci beaucoup. d'accord. Merci. Sénégal bi sama mooy na gaaw ñëw. lal bi. ma ne sama marché bi sama mooy na gaaw ñëw. sama yo. waaw sama mayo. bii ñu may la ko. xool waaw ko ne ndax ñu may la ko. bii. original Maam Góor Maam Góor na mayo bi ñëw. bii la ma ne Maam Góor na mayo bi ñëw. jeex na yow lañ ko dencal joxal sa numéro gaaw may nañ la ko. ak joxal ma ko may rek joxal ma ko may. ma jox ko may. waaw jox ko may waaw. jeex na amul problème may na loo ko indil kon incha allah. su ma ko mayewaatee nag sa affaire la. jërëjëf Maam Góor. merci beaucoup Mor kontaan nañ. la ko def ci jàmm. jërëjëf merci benn mayo fi nekk mais def naa ko muy 10 mayo fii. waa 10. 10 la. ah. ma ne benn mayo moo fi nekk mais dama koo soppali 10 mayo. njagaa ma ko roof léegi nii ci bi ma taxawee fii. déet. waaw. di jaw fara kii di fa de boo ko waxee loolu di bokk ci biir déggoo li ma la wax jaw fara. mayo bii nii yaa ko moom. ah. mais defaat naa fi 10 mayo. foofa ah joxal ma ko may kon. maye jël na ko maye jël na ko. kon jeex incha allah na. jërëjëf jërëjëf yàlla yàlla maa ngi ziar waa asalam yëpp. jërëjëf. jaajëf. merci beaucoup. ayca mi ngi noonu 78 la 116 82 38 tey nag waa HLM ak waa Colobane dañoo sàjj te tissu yi duñ ko may waa Colobane. tuuti bii. duñ ko may waa képp Colobane ku nekk Colobane. bul woote. bul oote. di boo ñaan wootee du ma la may tiis dama lay wax rek. yéen ñi nekk Touba. waaw. ñi nekk Kaolack. waaw. ñi nekk Ziguinchor. waaw. ñi nekk Tamba. waa Thiès. waaw. waa Louga. ñooñu laa bëgg ñu dugg. ñuy oote ma may leen ci tiis yi. axa kay. képp ku dugg ma may ko tiis yi. jeex na ba tag pare boole boole tax laa téer mu ñawal la ko gratuit doo jeex na fay. tag 78 waaw 116 82 waaw 38 loolu mooy numéro téléphone bu télé bi képp koo xamante ne bëgg nga si dugg rek nga daal di participer foofu waaye nag kenn du Daaru Salaam textile ndax nee naa la lépp lu ñuy jaay si tissu bu baax rek si ñoom la jógee wax dëgg yàlla ñu ngi nekk Colobane marché Gambie seen numéro téléphone nekk 77 te taa sawsu enregistré numéro bi gaaw 77 la 353 25 19 enregistré ko. 77 353 25 19 wala 77 367 72 72 ay ka jël leen numéro téléphone yooyu ngeen daal di woote si numéro bu baax bi nee naa tissu yu baax yi fii la nekk gis ngeen li ngeen xamante ne moom lañ fi indi tey maam jël boobu xoolal lii jëlal lii xoolal maam lii lan la si tissu kii soit Christian Dior la Sanel. dëgg la kii tissu bi dafa nooy ci yaram neex dina xar dégg nga dina xar non dana wàcc. allo 78 116 82 38 man sax dinaa bëgg a dee man fu ma taxaw allo allo yi. waaw ziar naa la sëñ bi maa ngi doon ziar bu baax. maa ngi si jàmm waaw ziar naa la tur bi ak foo ñu woowee Wakaam. Wakaam si fan si Touba Belel Tissi moo leen di woo. Mor Bala. Touba Belel Tissi moo leen di woo. Touba Belel Tissi moom nekk de publicité rek bu mu tudd boutique am boo fi tuddee sa boutique da nga am problème. Touba Belel Tissi Touba Belel Tissi. nga ne Touba Belel pënë. Touba Belel Tissi. Touba Belel pënë. waaw nee na Touba Belel pënë la. waa Touba Belel pënë yëpp ñu ngi leen di nuyu. ñoom ay pënë yu baax la ñuy jaay. waxoon Touba Belel pënë de Touba Belel Tissi laa nga Touba Belel pënë. ñu ngi leen di ziare waa Touba Belel pënë. ñoom ay pënë yi ñuy jaay pënë yu baax la. pënë yu pënë yu Mercedes dañuy jaay pënë yëpp. voilà ñoom ñu ngi leen di ziare bu baax. waaw bala ngaa def def publicité da ngay ñëw fii ba pare. waaw nee woon naa la daggal ñaar nga lànk. pënë yi ñu ngi leen di ziare. Maam Ngor. waaw. Maam Ngor Touba Belel Tissi moo leen di woo di leen ziar. waaw waa Touba Belel Tissi ñu ngi leen di ziare. waaw dimbali leen rek. xaaral ma dimbale. waaw waa Touba Belel Tissi waa Touba Belel Puno. waaw waa Touba Belel Tissi di leen wax ne Touba Belel Tissi ñoom fii lañ nekk Wakaam ci marché bi di jaay ay tissus yu baax yu rafet yu am qualité waaw yu doy waar sama rakk Mor ne fa di sama frère xam nga moom it aussi doon ñu jàppale ci direct yi xam nga yaa ma gën a xam di jaay ay tissus yu amul fenn voilà moom xam naa ne bientôt dina la commencé jox nga koy tudd bu baax parce que ñi nga xam client yi nga xam dañu féete Wakaam di man di jënde foofu ci est-ce que xam ngeen leen voilà xam ngeen ne léegi Mor maa ngi lay siyaare bu wér waa Colobane waaw ñu ngi doon ziar bu wér a wér. voilà ñu ngi lay bëggee. Daaru Salaam Tissi ak Touba Belel Tissi ñoo bokk ndey ak baay. voilà loolu dafa leer. waaw ñu rafetlu loolu nag sa liggéey nag. waaw merci beaucoup Mor. waaw Wakaam gi yaa ma fa sam. jeex na voilà waaw yow xam nga da ngay sama xarit. dëgg la waaw. ba nga may jox ñetti rullu. naan ma demal Wakaam nga samp fa place. ndeysaan. loolu yàgg na ñetti rullu boobu nga ma jox ñetti rullu ni ma demal nga samp place Wakaam. ndeysaan loolu dafa leer Mor. waaw. kon lépp yow a. waaw merci.
waaw. merci beaucoup Dëgg Mor la. Mor loolu dafa nice yow Mor booy bu baax nga te yow mooy loolu borom baax nga daal. barki Serigne Touba kenn gënu la. yàlla dana la Dëgg la defal bilaay jàmm moos. te dana la defal nga yor ay boutique. macha allah amiin yaa rabbi. kenn gënu la. ñu ngi koy ñaanal waa Colobane yëpp. di Ndeysaan. waa Colobane yëpp lañ koy ñaanal bàyyiwuñ kenn. dëgg la. Waaw. Colobane yëpp. Dëgg la. waaw Waa Baye Talla Diagne gis naa léegi mu may woo. moom waay taala. sama paala. Dëgg la. kooku kay moom Baye Talla man maa ko bëggal sama bopp. Dëgg la, macha moom allah. Baye Talla maa lay ziare bu baax. Dëgg la. di ziare waa place bi yëpp ñoom Faye. Seex Ndey ñoom xam nga ñoom Dëgg la. Ousseynou maa ngi ziare Émission la. waa place bi yëpp. dama la bëggee rek maa ko moom. waaye émission la. émission C'est pour toi. c'est Fais tout ce que tu veux. la émission ça c'est mon émission. waaw. C'est pas émission de qui, c'est pas émission de cas. C'est ma Waaw. émission. Moi, je remercie ku ma neex. waaw. Ok, maa moom émission bi. non émission bi sa émission la. kon jeex na ñu ngi lay jaajëfal. ma ne émission bi sa émission la. moo ko moom de maa ko moom. waaw. waaw moo dafa ko moom de leer. pour moom la. yow télé yi la soxla moo bëri. Jeex na yow xam nga ci dara yow. depuis 1902 man loolu laa dégg. 1802 bul wàññi. ah ma ko wàññi. 1802 ba léegi télé yaa ngi may topp yow xam nga ci dara. waaw télé yi la soxla moo bëri. waaw ñun la ma leen noonu def leen ndànk rek. Boubacar Diallo chaque jour da lay woo di la laaj ma ne ko maam góor day jaay diise nekkul animateur. dëgg la dëgg la. man ba ci dee moo ñaay la ko paraag yaa oo sama kanam. Paraag yaa mi nekk ang fële nu mu tuddati. waaw. waaw. barki démb la ma woo ne ma sama tunique bi ma joxoon. waaw. dafa jeex ci ci espagnol la ma ko waxoon sax ma ne ko nag léegi garaawut. waaw. Gattana macchina tutta questo graziano. Waaw. Abana. Mor da koo weddi. ñoom yëpp yàqu nañu. ayca waaw. Mor tutta grande tuatano. waaw. Mor jëy naa. yow da ngay coupé ndax am na xool liñ baa ngi teg instant bi. ligne baa ngi ràcc. non ligne bi day yëngu. day yëngu. non wuy ma. non maam góor. kontaan nañ bu baax a baax partagé lien bi bu baax. partagé ko waaw. waaw ok incha allah jërëjëf waay merci beaucoup. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a Merci. baax. waaw jërëjëf ayca jërëjëf. mi ngi noonu nee naa yéen itam am nañ si wàll wax dëgg yàlla ndax ñoom itam ñu nekk ñàkk ki ñaan comme ni ñu ko waxee man nee naa léegi Colobane moom képp kuy jaay Colobane léegi sama tànk mu ngi sama boutique waaye nag xam naa ne bu boobaa moom xam naa Daaru Salaam textile moo ma naan dugal fii jàll. waaye da ngay jooy. kii de mi ngi jooy moom. maa ngi jooy nii. yooyu metti kay. oh non est-ce que amoo monsieur Waar tamit dana wàcc de. dina tëj 78 le 116 82 38 allo. allo. oui salaamaaleykum. maaleykum salaam. non ñooñu bu ñu allo da nga naan leen. maa ngi ci ça va bien. non Mango laa bëggoon waxal. waaw maa ngi nii. mu ngi noonu. oui. comment tu vas. Mango. oui c'est bien. ça va ma la Daya si Colobane. oui ça va comment tu vas. ça va bien. ça va bien je vais très bien. et vous. ah vraiment émission bi neex na de. ah merci beaucoup Ndeye Assou. waaw Colobane. oui merci Ndeye Assou Colobane. kii des fois dañuy invité këram ay ceeb yu neex. déedéet. waaw dafa garaaw. dimanche maa ngi invité ceeb. déggal à travers de émission bi rek moo tax nga invité ma. waaw. da ngay invité léegi moom na nga invité nga bàyyi ma fi man. yéen ñëpp laa invité ñëw leen. kon ma bàyyi ma toog. invité yéen ñëpp ñëw leen. kon jeex na. mais Ndeye Assou maa lay ziare bu baax. d'accord yow pare yow. waaw merci beaucoup. ok waaw. ok. ayca tey waa Colobane aye. waaw waa Colobane aye ñi di jaay téléphone dama bëgg nga wax ak ñoom. Moodu. nii leen man. Moodu xam nga dama ko envoyé iPhone laa wu bi bëgg sax. wala kii parce que kii. waaw iPhone laa ko bëggal. dëgg la. yéen ñi nga xam ne da ngeen di jaay iPhone biir Colobane. yéen ñi nga xam ne da ngeen di jaay téléphone yu baax yi. comme ku ci mel ne Jili CSB. ay ñoom Souley Faye. dëgg la ñoom Njaxat. te ñu mayaale ma dañ may jox benn poy tegaat fii benn bu ñuy war a maye. yéen dëgg bu fekkee da ngeen a bëgg promo. Waaw. wala ngeen bëgg ku leen jàllaleel seen boutique. Waaw. wala ngeen bëgg clients yi di rajax di ñëw ci yéen. bëgg nañ ko. bu ngeen ko bëggee. da ngeen di ñëw indi seen i bagage teg ko fii. dëgg la. yaa ngi dégg su ko defee maanaam Maïna Show mii defal leen émission bu mucc ayib. Dëgg la. bu ko defee télé bi jëm ci kanam. dëgg la. parce que kuy ñi nga xam ne nii aussi. Dëgg la. dañ leen a safoo. Dëgg ñoom it la. il faut ñu leen di delloo Dëgg njukkal la, quoi ñu leen delloo Maïna mi dama bëgg mu am ay sponsor. Dëgg la. di ko am. Ah, di ko kay. am di ko am ba xoolal ne. maam bu ma joxati kenn. 78. baareel. waaw Colobane laay waxal. 82 38 allo. Modou CSB. copain. allo. waaw il faut mu wax. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Maïna. oui ça va chérie. ça va bien man la Amina. Amina tur bi foo ñu. Grand Mbao. Grand Mbao. waaw. Amina ziar naa la. maa ngi delloo ziar waa Mango li ngay wax lan la.
nga sañ nga koo laaj. Amina gis nga bu ma fontoo de. Nga sañ li ngay koo wax lan la laaj. mooy lan man li may. non man góor nag non vraiment kontaan naa nag. merci maa la gën a kontaan naa moom trop sax. Mango moom sama clientam laa bu yàgg na depuis 2010. ndeysaan waa loolu dëgg la dafa waaw loolu moom yàgg na xam nga loolu du tey. du tey waa dëgg la. dañuy ñaan yàlla place bi yàlla na ko yàlla yokk. amiin waay amiin. xam nga yàlla jox la si kawe sa njort. amiin waay. li nga bëgg fi nga bëgg a yegg yàlla yeggal la fa. amiin merci beaucoup yow may naa yow tam li nga bëgg si sa place boobu yàlla defal la ko. amiin yàlla yokk lépp. macha allah moom dëkkul ko la may ko yàlla def. yow foo dëkk. moom mbaaw la dëkk comme mbaaw la dëkk. moom gannaaw mbaaw laa dëkk keroog bi ma fi ñëwee man maa tase woon ak yow foofu. yow dama lay maytu si. waaw gis nga. ko may mu ñawal la ko après ñu indil la ko. gratuit lañ la. waaw gis nga. dañ la koy may ñawal la ko gratuit. xam nga maa ngi sama doomu ndey te mënu ma ñàkk bañ a woote. loolu dafa leer Amina. waaw foog ma woote nag am wane bés bi nag. wan si sama bopp. merci ok merci beaucoup ok macha allah. Aïcha mi ngi noonu nee naa leen tey ki ñu invité la wax dëgg yàlla ndax nee naa la Colobane mooy borom fu dul Colobane nit mooy borom ndax ku ne xam na ne macha allah nit moom boo yaatoo rek wax dëgg yàlla lu ne li nga si mën a dem ba tax na rek man tam dama koy jaajëfal bu baax a baax ndaxte bu ma ko waxee lii tegu si sa benn baat moom man maa ko jëli ji. waaw moom xamoon na ne nag damay dem ba dernier moment ma changé avis. xam naa moo tax mu ñëw yenu seen ma boppam indil ma. mu tax otom ñëw ba fii. waaw macha allah ay 78 la 116 82 38 allo. allo. oui salaamaaleykum. soxna May. waaw sëñ bi. allo oui maa ngi lay dégg. soxna May maa ngi yeesal. maa ngi lay ziar bu baax a baax. maa ngi lay ziar bu baax di rafetlu émission bi. amiin merci beaucoup ñu ngi di lay nuyu maam góor moomu taalibe Serigne Saliou. waaw merci maa lay nuyu. ñëpp xam nañ sa liggéey rafet nañ sa liggéey. merci beaucoup. Colobane lañ fi def ñun ñëpp xam nañ ko. ndeysaan maam góor. waaw. gars yi kontaan nañ ci yow. merci beaucoup kooku. yow man la Assane maa ngi woote fii Gueule Tapée. Assane maa ngi lay ziare Assane maa ngi lay bëggee di la ziar. merci. maam góor kontaan naa ci yow. merci beaucoup Assane. soxna May moom maa ngi koy ni ko liggéeyam rafet na trop. dëgg la merci beaucoup non soxna maa ngi lay encouragé sama jigéen. merci beaucoup kontaan di la yow fi nga teg sa loxo foofu la. merci beaucoup. maam góor man ci moyens yi rek laa bëgg a teg may amul benn problème. amul benn problème après nga joxe sa numéro ci suuf rek. danaa la may incha allah d'accord waaw amul benn problème Assane. ok maam góor ñoo far ensemble jaajëf merci beaucoup. liggéey bi rafet na jërëjëf. merci soxna May. Aïcha merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Aïcha Marie Gueye nee na macha allah mag ji Marie Gueye yow itam seen nday seen macha allah Aïcha ñu leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñëpp suñu mbokk internet yéen itam si ngeen bokk nee naa ne yéen itam ñun di leen di may ay tissu gën leen a commenté kër yi gën a bëri rek partage bi gën a bëri su ko defee rek dañuy daal di woo ne la am nga fi tissu rek nga ñëw jël si ko 78 le 116 82 38 ana waa Wakaam ana waa Gueule Tapée fan ngeen nekk Médina foo leen ne allo mu ngi wàcc de. muy wàcc waaw. allo oui soxna si da nga def. ça va maa ngi si jàmm. ça va yaa ngi si jàmm tur bi ak foo ñuy woowee. waaw. man maa ngi wootee Wakaam. Wakaam si fan. Wakaam maa ngi wootee si côté terminus bi rek. terminus bi maa ngi lay ziar tur bi nan la. ñu ngi delloo ziar. tur bi nan la. tur bi Ndeye Fatou. Ndeye Fatou mbaa yaa ngi si jàmm. ça va. waaw sant yàlla. alhamdulilah xam ngeen boobu ba léegi dama fiy teg tissu yi di Daaru Salaam Textile di leen ko may. waaw. maa ngi dama koy suivre ci TikTok bi. mu ngi noonu nag Aïcha mu ngi noonu maama Ngom. ma bàyyi la maa ngi fa nii. muy jaay ay tissu yu rafet. macha allah macha allah rafet yomb ba pare nekk qualité. billaay ndeysaan loolu dafa leer. waaw borom baax la moom. ndeysaan dëgg la yéen a ma gën a waaw yàlla yàlla yokk xéewal yi def ko ay boutique. amiin waay amiin bu kawee sa njoot. amiin bañ lay dégg fu ne. amiin yàlla koy def. waaw Wakaam na ci mooy tissu bi lañ bokk de. waaw am kay si lañ bokk yow am nga. si lañ bokk. déjà bu la neexee rek mën ngaa ñëw jël si sa tissu. waaw mën a ñëwal jël si ko. en direct ñu ngi assemblée si jumaa ji assemblée bii cité assemblée. man sori mu assemblée. si jumaa ji boo ñëwee ba si jumaa ji rek incha allah rek nga daal di. mu ñëw jumaa ji ma woote. jeex na boo ñëwee ñu may la tissu en direct. waaw baax na. Aïcha ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. ok merci. merci beaucoup.
Aïcha mu ngi noonu moom mu ngi wootee fii si Wakaam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax nee naa leen yéen waa Wakaam ak waa Ngor ak waa Yoff parce que ñoom xam nga lébu dañoo bëgg jënd lébu dañoo bëgg lu baax waaw ngeen jéggal ma yéen ñi si des mais dañoo bëgg lu baax wax dëgg yàlla lébu yi man dama leen a fonk ndax dëgg la dañoo bëgg lu baax dëgg la bëgg ay tissus yu rafet dëgg man daanaka sama client yëpp ay lébu lañ dëgg la ñi nekkoon séeréer sax def naa leen lébu séeréer sax léegi ay lébu lañ tukkulóor yi ay lébu ngeen yéen ñëpp ay lébu ngeen léegi Sénégal yi ay lébu la Sénégal Macky Sall lébu la Marème Faye Sall lébu billaay mu jee tak ñoom ñëpp lébu lañ voilà kay ne lébu yee ko moom Dakar ku fi nekk bañ a doon lébu billaay moo ma jaaxal man mii di wax ak yéen sax lébu laa nga mu jeex tak ay ci mi ngi doonu yéen itam am ngeen ci wàllu yéen dama ngeen woote 78 116 82 38 xaama jëkki nekk si ligne ma xool kan la allo allo oui salaamaaleykum allo oui sëñ bi maa ngi lay ziar waaw ñu ngi doon ziar mbaa yaa ngi si jàmm waxal ndànk ñu ngi si jàmm bu baax a baax tur bi ak foo ñuy woowee waxal ndànk yaay fukk si nopp yi waxal ndànk tur bi ak foo ñuy woowee ndànk rek Wakaam tur bi nan la Mor Tissi waaw Mor la waat ba léegi Mor la waat Mor Aïcha waaw moom góor ngeen doon tey doomu aadama yëpp dëgg la waaw doomu aadama yëpp après la moom bi ñëpp ay xaritam lan dëgg la waaw moom xam waaw ku baax ku fonk liggéeyam dëgg la bilaay dëgg la waaw di ko nuyu di ko ziar nag di rafetlu liggéey macha allah waaw moom sama xaritoo gars yi la bëgg a expliquer noonu dëgg la Mor ma ne lu wax lu dóor wax Mor ñan ak ñan laa xaritool man waaw pour may naa xam ko dégg ma ñan ak ñan laa xaritool yow président Macky Sall ak opposition beeg ñëpp yoo la ñu wër ak Sénégal partout dans le monde partout da waaw boo ko weddee nga laaj Aram Diop Paris waaw dëgg la ak madame Mbaye Paris ak madame Faye Paris ak madame Diaby waaw ak maam ay Nikel Mendy bu Australie waaw xam na de waaw ay Jaspar ñoom say xarit lan Mor jag saaw moom dama ko gëj a dégg waaw ta xarit la waaw Macky léegi la ma woo naan ma maam góor dama ko gis ci télé bi sama tise yi ma ne ko non président boo wootee dañ koy félicité mais pas ngay laajte foofu ay tise non moom nag yooyu la war a bàyyi di ma xupp yi may xupp noonu la war a ba nag moom it Macky daa tàmbali dikkee doole non yooyu la war a bàyyi nag napp yooyu mi may napp waaw mais lébu Wakaam bi mi ngi rafetlu loolu sa liggéey dëgg la macha allah waaw dëgg la ñoom ñëpp ñu ngi rafetlu sa liggéey dëgg la macha allah ay Alsaan Ndoye Mali Maram Ndoye lébu Ndoye ñoom ñëpp dëgg la waaw ñu ngi gis a ginnaaw waa Jaraaf ak ñoom ñëpp a gis a ginnaaw waaw loo koy may waaw Jaraaf Cap Vert waaw Jaraaf Cap Vert rek wax nga dëgg Alaaji Youssou Ndoye mu baax bi ñu ngi koy ziyaaraale au passage waaw même Youssou Ndoye mi ngi nuyu maam góor di ko félicité waaw macha allah Jaraaf bi dama ko fa yóbbu sax voilà yóbbu ko ca Jaraaf dinaa ko fa yóbbu mu talaka mu nekk xaritam mu jeex jeex na voilà léegi yow maam góor waaw fii yi ngay maye foofu bu jeexee rek boo ma yónnee waay loo nekk maa nga ca dégg nga loolu mais ñi di woote ana yéen bu xante de nga mais wuy ma Mor waaw man li ma fi teg dafa bëri te man gisaguma kenn ku ñaan ñoom dañuy oote nan woote kay nañu woote nit ñi nañu woote ñaan pis yi dañuy ñaan ñu may leen ñawal leen ñu góor ñi nañu woote jigéen ñi nañu woote lu waaye bëgg am na fi ba pare xoolal Mara Couture mi nekk Colobane waaw nee na ma 5 pièces yoo xam ne nii dama koy ñaw gratuite may la ko moom Mara ngi ñaw gratuite Mara Couture mbay gratuite ak mbay styliste moom it may na 5 muy 10 waaw 10 ñaw yoo xam ne nii tey dañ la koy jox nga ñaw képp ku ñëw ku woote ci télé bi dama lay jox tiis yi ñawal la ko gratuite doo fay dara ci modèle bu la neex léegi la ma woo Mara Couture ak mbay styliste ñoom ñaar ñoo ne ci kii ngi Wakaam kii ngi Colobane kii mbay ko Wakaam di ko toj kee nekk Colobane di ko xar ñaar Mara moom may woo dama léegi nii dama loo maye ma ñaw ko ci gratuite kan la mbay styliste bi nekk fii ci marché Wakaam bi ndeysaan sœur bu mag bi nee na ma Mor loo maye ma ñaw ko ndeysaan kon daal tey dinañ maye waaw kon nit ñi nañu dugg di ñaan ñu leen di may jeex na ñu leen di ñawal ci gratuite foofa toj foofa toj
wala mu ngi SFP wu de waaw. dégg nga. Mor merci. ok merci Mor. ok ñu ngi koy jaajëfal merci. ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Mor nee naa la yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi seetaan woote leen su ko defee ñu daal di leen may ngeen apprécier rek génn day leen ñaan tusi yaa ngi nii ku ne gis na vendredi samedi li ma fi def dama fi joxe ay tusi ampagaay mu ngi nii moom moo ko fi def tey mu ñëwaat indi fi 30 tusi tey ku woote rek ñu daal di la koy buux nga dem ëpp na 40 000 tiis la 40 000 la tiis yi maye ba décembre bi jeex 40 000 la mu ngi ni yow gisoo compte bi rek gisuma woon 40 000 la da ngaa juumoon waaw ba kii nu mu tudd saxati Njaga seen waaw Njaga dañ koy ziar Njaga est-ce que moom tam mu duggoon ma ñu dama neex de yéen ñaar seen Njaga dafa war a dugg Njaga dafa war a dugg Njaga dina dugg léegi 82 Njaga seen allo bu dee yaa ngi may seetaan duggal ci émission bi allo oui salaamaaleykum may ça va bien kooku bala soxna sama soxna sama foo ñu woowee yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm Géejawaay nga ñuy woowee kontaan naa si yow mbaa yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm naka waa Géejawaay ñu ngi si jàmm mbaax noo dundee émission bi tey neex na ak ki ma leen invité nii mu ñëw émission bi macha allah maam góor borom Daaru Salaam textile ñu ngi koy siyaare moom Daaru Salaam textile ndeysaan maa leen di ziare ci yi lañ bëgg si yi ngeen bëggoon loolu dara maam nuyu ko bàyyi moo nuyu ko sama xarit ci loo ne ça va maam góor yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm bu baax waaw yow dalaa la may tiis yi waaw ba pare boole laa ku la ko ñawal gratuite dama lay may tiis yi boole laa ku la ko ñawal gratuite doo fay loolu la lañ bëggoon waaw am na tiis yaa ngi nii du yaa ngi jàkkaarloog man maa ngi jàkkaarloog yow waa tiis yaa ngi nii xoola bii xoola boobu dafa rafet may naa teel ma nii waaw xoola boobu regarde ça allo waa xoola bii nice na trop bi dégradé chiffon la quoi bii dafa rafet trop macha allah tiisi bii dafa nooy ci yaram allo oui man ngay dégg waaw tiisi lañ bëggoon waaw yaa ngi seetaan yaa ngi jàkkaarloo ñu may nañ la tegal la si boobu ñaw may nga ma tiisi waaw may tegal la si boobu ñaw may nañ la tur bi nan la tur bi soxna samat aja bind ma foofu soxna samat am na fi tissu ak benn boobu ñaw aja soxna samat yaa moom boobu jeex na ayca mu ngi noonu sa numéro nga may jox sa numéro non dangay wekk foofu sa numéro si suuf da ngay bind foofu tur ak sa numéro téléphone yëpp si suuf foofu ayca mu ngi noonu kooku moom may nañ ko ba pare may nañ ko na xajal ñeneen boobu mooy sama numéro waaw sa numéro nga may jox sa numéro waaw léegi nañ la jox suñu numéro inshallah bitti may nañ la doxal foo yi nga maye nan ma ko bindal foofu ci suuf laa koy jël may nañ la yow daal xoolal sama numéro dinaa ko fi bàyyi su la neexee sax soo ma wooyee ñëw Colobane ma daggal la tiis bi joboo la ak téer bi Mara Couture nga fa Mbay Styliste nga fa Mara Couture loo ko jox mu ñawal la ko compré Mbay Styliste aussi loo ko jox mu ñawal la ko compré ñoom ñaar ñooñu ñoo fa nekk dàq faa ñëw ci kii moo nekk Wakaam di ko toj kee nekk Colobane di ko wàcce ñoom ñaar rek ay ci suñu mbokk internet itam ñu ngi réagir ki ne macha allah émission bi yàlla na jëm kanam merci nee na yàlla na leen yàlla taxawu ñu naka ñu leen di dégg partout dans le monde loolu am na ba pare waaw ñii dama ootom en direct ni itam kan la tamit ne coupé ko waay yaa ngi oote en direct tamit bul oote sama téléphone waaye oote si numéro téléphone télé bi 78 la 116 82 38 tusi yéen gis nii nag Daaru Salaam textile moo ko fi indi mooy comme li ma ko waxee toujours nee naa leen ñoom dañoo ànd ak li nga xamante ne moom mooy émission Maïna Show boole si li nga xamante ne moom mooy télé Diama TV mu ngi noonu nee naa leen képp ku bëgg si tissu yi nag keroog dañoo sajj waa Wakaam dañoo sajj keroog daal di woote te gëm naa ne instant bii nii tissu yi ñëpp dinañ si am ba mu des ndax li nga indi ëpp na bëri na non dama 40 000 tissu la 78 116 22 38 allo. 40 000 allo. ça va bien soxna si. yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm baax tur bi ak foo ñu woo. ça va bien merci. man ana Mame Goor. mu ngi nii di maa ngi nii di la dégg. Mame Goor man la di baax. waaye bi baa ci loo ne yow. maa ngi ci jàmm. yaa ngi cool. maa ngi cool naka mu. sant rek namm naa la de. maa ngi nii sa place. merci beaucoup. yaa ngi sama place. waaw yaa ngi ci jàmm. ndeysaan yow duma la mujj may tiisi. waaw yow borom baax nga. merci beaucoup.
Biba borom Louga maa ngi koy ziare bu baax moom it di ziar waa Louga yëpp sama client yi ne Louga yëpp Biba naka moom. maa ngi nii rek. ah yaa ngi am jàmm bu baax. maa ngi am jàmm bu baax. kon da nga ñëwoon place ba. waaw dama ñëwoon di la xool ñu mën a jéem. Ndeysaan waaw dama ñëw nii dañ maa invité benn émission rek. émission direct nii kii kay moom émission bi léegi invité ma ko léegi day ñëw. moom borom baax la moo tax maa ngi koy seetaan léegi nii. kon jeex na. nee na damay xanaa da ngeen may tënk di ma indi. ah. xanaa dañ may yeew di ma indi nee na chaque jour. gis naa daal ngay def say affaire. dañ koy yeew ko indi de kii dama bëgg di ma yeew di ma indi. yoon nga de day ñëw. waaw mais Biba. Biba may naa la ci tiis yi benn dégg nga. waaw baax na waaw incha allah. waaw ba jeex na may naa la ci benn dinañ ko ñaw. te dinañ la ko ñawal ci. waaw oui Baye Fall. Baye Fall ayca jox ma waaw Baye Fall waaw. allo. waaw allo Mame Ngor. Baye Fall maa ngi siyaare. Mame Ngor maa lay bëgg. waaw kooku Karim Benza maa ngi noonu. mu ngi doog Mame Ngor Ousseynou waaw. billaahi. Mame Ngor ma. Ousseynou maa ngi lay siyaar. monsieur le maire ñu ngi lay nuyu di la ziare. kookoo ma xam nag. waaw maa ngi lay ziare. maire monsieur le maire ñu ngi lay nuyu di la ziare di la jaajëfal gars yi kontaan nañ. merci beaucoup Ousseynou. merci clients yi aussi kontaan nañ si yow fi mu ne TikTok bi dama ko def. Maïna nuyu naa la. maa ngi lay ziar bu baax Ousseynou. Maïna ci loo ne maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. maa ngi si jàmm bu baax maa ngi bëggee yéen itam bu baax a baax. gars yi kontaan nañ lool macha allah. maa ngi gën a beaucoup kontaan yàlla merci xam na ko. Ousseynou. affaire bi neex na lool vraiment wax dëgg yàlla. non la, merci macha Allah. merci. ñoo daal ñu ngi lay ñaanal ca kaw ca kanam rek. incha allah amiin yaa rabbi ñu bokk ñun ñëpp. vraiment yow moom kenn mënu laa fay da ngaa ñëw rek. bokk ak ñun ndey ak baay. yéen a ma ubbi seen kanam. waaw da ngaa ñëw rek bokk ak ñun ndey ak baay. billaay moom yéen a ma ubbi. waaw wax dëgg yàlla da ngaa ñëw mu mel ni yow sa lépp daal fii la moom. dëgg la macha allah waaw ñu lay ñaanal daal foo bëgg a àgg daal yàlla na fa àgg. Ousseynou amiin yaa rabbi. waaw di ziare monsieur le maire nag. waaw ñu ngi siyaare waa Barcelone. waaw di ziare monsieur le maire bu baax a baax. waa Barcelone ñu ngi leen di nuyu waa Barcelone. waaw di kontaan ci moom bu baax a baax gis nañ affaire bi ni mu ciy jàppee. dëgg la macha allah. waaw. di nuyu waa Colobane ñëpp jaajëfal nañ ñëpp. dëgg la. vraiment yow moom kenn mën laa fay moom xanaa dañ lay ñaanal rek. billaay dëgg la. ndeysaan waaw may naa dafa baax. waaw kontaan ci yow bu baax a baax Mame Ngor kontaan nañ ci yow bu baax. waaw dëgg la macha allah Ousseynou yow ñoo far. billaay dëgg la. kontaan nañ ci yow bu baax a baax. non Ousseynou yow borom baax nga. waaw ba pare aussi. wax dëgg yàlla xaar ma jox la Baye Fall mu ziar la. aja waa Baye Fall waaw. aja bismillah. yaa ko Baye Fall. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullah. daa neex sax. alaaji sëriñ Mame Ngor. waaw yaa ngi koy soog a nangu. alaaji sëriñ non tey nag vraiment kontaan na. merci beaucoup macha merci Allah. Baye Fall. waaye ñun ñëpp a kontaan. ndeysaan dëgg la. nga waxal ñu may naa ne ñun ñu ngi koy ñaanal bu baax. dëgg la ndeysaan billaay dëgg la. ñun waa Colobane ñëpp. dëgg la waaw merci beaucoup. surtout nag man li nga xam ne maay seen nijaay maay seen lépp. waaw yow de yaay si yow boo ñëwul place bi du jag. dëgg la. liggéeyal sëñ bi ba sëñ bi gërëm mag ku ma ñaanal day nang. billaay dëgg la ndeysaan Baye Fall yàlla na nga fi yàgg te wér. waaw kon waxal ma la yaa ne télé bi daal yal na ko yàlla jëmale ci kanam. amiin waaw yaa merci, rabbi Fall nga yaaram. moom mu dem ba télé bi kawe njortam. amiin dëgg yaa la, rabbi dëgg la, amiin ñu merci bokk beaucoup. mu ànd ak wér ak xiiwal te fekkee Amiin, amiin amiin yaa waay. rabbi. ak ndegteeg naataangu amiin waay amiin. ak fekke te tal ak mujj bu rafet. amiin yaa amiin, rabbi amiin, amiin yaa rabbi. ak jaamu yàlla sax dak te yàlla nangul nit. amiin waay amiin merci ñu beaucoup, jaajëfal merci. bu baax. yow nag Mame Ngor moom yow ñun la ñuy teg sa kanam daaw fi mu ne moom ñun la ñaanal rek de ndax xam nañ ne ñun buñ la gisul dañuy géej. dëgg la de. foofu da dawa wér. moom boo xëy sa place bi du neex. maa ngi koy yëngal fii nag. ana kële moom sa sëñ bi. waaw leen góor. njaga nekk mu woote nag yi ma joxoon pour ma indi ko ci télé bi yëpp man na. mu wax njaga mu woote. nag yi indi naa nag yëpp. waaw ndeysaan kontaan xaar ma jox la sa soxna si nag. ndeysaan waaw. mu ngi nuy toog ci place bi. ndeysaan dëgg la. dëgg la. allo waaw. waaw Mame Ngor. Biba maa ngi lay ziare bu baax. yàlla yàlla na nga ziar bu bari. amiin waay yow di la ñaanal jàmm rek. amiin waay ñu bokk di ko ñaanal waa Louga yëpp aussi. amiin. waa Louga aussi maa ngi ziar ñëpp. waaw yàlla yàlla na nga ziar. amiin waay jaajëf. waaw baax na fan ba ci kanam. baax na waa jërëjëf merci beaucoup. Biba.
kontaan nañ de yii tey waa Colobane tey seen yaram dafa tàng. tey non il faut seen yaram tàng. waaw parce que ki ñu invité tax wax dëgg yàlla nekkul te liñ koy waxal nag yëpp nag wax dëgg yàlla man yàgguma si ñoom mais liñ koy waxal yëpp dama koo gis ndaxte des fois nga dugg si yenn boutique vraiment nga fekk fa ñoo xamante ne nii boo fa ñëwee tey suba doo fa ñëwaat wax dëgg yàlla mais ñoom moom macha allah dawuñu dara wax dëgg yàlla boobu ba léegi chaque jour que jofee saa ba ma fa demee dañuy yëkki seen tusi jox ma boole kaak seen i paas man daa awma seen fay déggoo DG nee na man sama dara leeru ma léegi nee na su ma ko ooyee rek ma nekk maa ngi Colobane non DG dafa déjà tiit dafa jot nag xam nga tiit it faaw mu jot ndax kii saa bu ko DG ne kar mu ne ko maa ngi nii Colobane Daaru Salaam textile tiit jot na tiit jot na sëkk waaw moo tax mu tiit DG dafa tiit daa xam ne nag waa ji da est-ce que jàpp ne waa ji da lay bëgg a récupérer moo tax mu tiit non mais na tey na xelam daal dama ko récupérer moo ko DG ay jom yi noonu yéen seen mbir émission Maïna Show toujours nee naa leen mbégte rek laa am ak contentement wax dëgg yàlla dalal ko fi moom mi ba tax na tey gis ngeen benn clip lañ fi teg ba léegi clipaatuñu amul duñ clip mënunoo clip moom ay mënut gis am ndax téléphone bi 216 82 38 allo allo oui salaamaaleykum waaleykum salaam waaw maam góor rek laa soxla woon maa ngi nii de mu lay dégg maa ngi nii di wax ak yow naka mu waaw kooku maam góor borom Daaru Salaam waaw maa ngi nii de waaw sama gars yi lay bëggee de sa gars yi maa ngi leen ziar ñoom ñëpp waaw papa laay la borom tissu yu rafet directeur général waaw koo jaay tissu baaxoo directeur général kooku waaw yaa fi ne de ndaanaan bu mag bi mooy borom oto yi moo faa yaa ngi nii moomoo sa kanam Momo Ndiaye moo waaw borom tissu yu baax yi ca Colobane maama ngóor waaw sama jabar yow lay bëggee barki Serigne Fallou Mbacké ndax li may tegalee reer yëpp yaa ko jox mu koy sol walla Momo Ndiaye l'international waaw billahi nee na ma fu ma tourné sama xarit yëpp naan ma sama jëkkër fu mu may jëndale ma ne ko maam ngóor lay tànnal Daaru Salaam rek affaire bi foofu moo xam lu baax li de waaw ne ko koy maam ngóor l'international ak a baax gore bëri jom am yërmande taalibe Serigne Touba bi ndeysaan nangoo liggéey nangoo jàppale doomi aadama yi ndeysaan ku am ak ku amul ñëpp danga leen di dimbali ndeysaan non moom yàlla yàlla guddal sa fan yow sa xol dafa rafet amin waaye amin Momo amin dundal nag ba sa mbaax a tax ma yegg si ñu jox ma téléphone bi ma wax si dëgg la te li ma wax si yow mooy li ma xam dëgg la waaw ndax lu ma wax si yow bu dul dëgg it bés bëñ dama koy waxaat ndeysaan loolu dëgg la waaye sa ngor ak sa mbaax de laa la mën a waxal ndax moom laa la xamal ndeysaan loolu am na la yàlla bàyyi ñun bàyyi la fi saxal la may la jàmm amin yokk xéewal gi amin waaw ndax yow booy am xéewal rek ñëppay bég ndeysaan waaw loolu dafa leer waaw yaa salaam rek sama xarit bi dundal kontaan naa ndeysaan Momo jaajëf mon ami yaa baax merci beaucoup waaw mais ndaanaan waaw mais papa la directeur Baye Fall yi bég nañ de non déggoo li ma la maa la gën a bég kii Baye Sara ngi nii taxaw naan ma jox ma ko kanti Baye Sara naan ma jox ma maam góor Momo dama bëgg nga taxaw tuuti ma wax say baax yow waaw mais mam ko waaw mais Sada dak ci suñu tubaab gaa yëpp bëgg ci yow mais Sada ziareel ma Sidi Kébé bu baax yow da ngaa baax waaw laay dëgg la yow nit gënu la ndeysaan dëgg la sama soxna démb daf may woo waaw na ma maam ko daf naa jaay ci si ba mu may ma ndeysaan kon loolu tawfeex la non dëgg la waaye nag li may wax man dafa am fu ma ko teg rek dëgg la ndeysaan saxal lem waaye dafa doon nit ku baax ndeysaan dëgg la te bak suñ Bamba taxoo ca kanam ndeysaan bul tiit lenn léppay baax ndeysaan dëgg la kontaan nañ lool kontaan naa si yow Baye Sada amal jàmm saa su ne ndeysaan Sada kontaan naa si kontaan yow leen de maam go billahi so kontaan naa yàlla si yow tala si xol billahi yàlla defal jàmm waaw mais directeur jàmm ci yow waaw mais kontaan naa yéen a gën a kontaan billahi mais jaajëf directeur dégg nañ loolu merci beaucoup Baye Sada jaajëf Baye Mango merci beaucoup directeur ñu ngi lay ziar yow directeur ñu ngi koy ziar de directeur ayca comme man léegi rek maa yàq Papa Laay nit ku baax directeur ñu ngi koy ziar dëgg la Papa Laay maa ngi koy ziare bu baax dëgg la nit ku baax la alalam du ko boole kenn dëgg la moo tax baax rek moo am solo quoi moo am solo ak Momo Ndiaye aussi saa bu ñëwee xam nga place ba ñëpp dañuy tëdd ci suuf parce que dafa xoromu ñëpp xoromu waaw nice Colobane man dama Baye Sada aussi la même chose dëgg day la. ñëw ci place ba moom it di ñuy mbalagante dëgg di la. def xam nga dëgg la. muy nekk nit ku baax nit ku am yéene ci doomu aadama dëgg la, quoi macha Allah. waa Colobane daal mention spéciale spéciale. ñu ngi leen di ziare ñoom ñëpp ñu am fa nag kilifa goo xam ne muy Serigne Bassirou Kébé Dëgg la. xam nga ñu koy ziare bu baax di ko ñaanal gudd fan ak wér dëgg la. di ziar rakkam yëpp ay ñoom Fallou Kébé ñoom Sidi Kébé ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci ñoom dëgg
dëgg la waaw di leen wax ne ñoom ñëpp ci kaw ca kanam rek Incha waa Daaru Allah. Salaam moom Assane ak Ousseynou waaw ñoom tam kenn du ñoom suñu réew mais barki yéen bi man xam naa si dara wax dëgg yàlla non ak Parce mbay que mbay tey- aussi mbay tamit aussi Mbay dañ koy dëgg la. beral loxo parce que Dëgg la. mbay foo ne mbay mu ne la xaar ma dem dëgg la dëgg la mbay dafa laabir quoi seen jeune cak-cak mbay jeng keneen dafa ki waaw moom mooy mbay jeng Dëgg la. ak ñoom Abdourahmane dëgg la ak Xaadim Lo aussi dëgg la ñoom ay nit ñu baax lañ foo ne bërët ñu ne la andi ma dem dëgg la macha xam nga allah nangu yéen a yónnee du baax quoi rek yéen a baax équipe la daal dëgg la équipe la Daaru Salaam du man Dëgg ak la. Ousseynou ak Assane rek dëgg la ñi fay toog ñëpp waa Daaru Salaam lañ bokk ndeysaan dëgg la xam nga famille la quoi mais ñi ngi leen di ñaanal jàmm ñoom ñëpp Amiin di ko yaa sàkku ci ñoom di wax ne ñun suñu avancement seen avancement la yéen Dëgg la, quoi mooy- parce que mooy ñun dëgg. duñ dem mukk bàyyi leen waaw mooy dëgg di leen vraiment. ñaanal jàmm yéen ñëpp amin yaa rabbi Ok. kii nee na bég naa si yow maam góor Waaw. ba léegi sëñ Mor Jaway wax xam naa waaw, xam naa daa kontaan si sëñ maye bi Mor waaye Jaw maye dafa- bi du ma la ko jox damay sëñ xaar Mor keneen Jaw- oote ba may ko ko sëñ Mor Diaw fi mu ne toj na ñaari télé ñun ñaata lañ toj ñun fu mu ne yow toj nga ma xool toj na fi benn télé léegi directeur moo toj bële directeur télé bële directeur a ko toj ndeysaan dégg ngi fële fële ñi boobu ba léegi. kay boobu tey kenn amul jàmm ak Kenn salaam amul jàmm. lii Waaw, kenn lii xamul du lan ma la leen may dara. déedéet te lu ngeen ma may ma jël ko 78 la 116 82 38 tey xam naa téléphone bi tey ndeysaan ñeneen ñi mënuñoo dugg na non dafa saturé dafa xam parce que des fois nga man xamoon naa nii lay mel de nga commencé émission nit ne la bi nga commencé ba léegi damay woote mais timis laa dugg xam nga loolu ke am na ñoo xam ne nii minuit lañ nar a dugg minuit fekk ñun jeexal nañ ba dem sangu ba tëdd nelaw ñu ne bara ci émission bi ñu ne ci émission bi naan waa ñun allo may naa ne ñu ne tëri lën gars yi dem nañ bu yàgg déedéet ne fii moom bu fi kenn oote waat de non bu leen dañuy nelaw de bu leen ñu woo de xam nga waaw mi ngi noonu yéen seen biir émission toujours Maïna Show nee naa képp koo xamante ne actuellement yaa ngi toog ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di nuyu aussi waa extérieur yëpp nuyu waa États-Unis nuyu waa France waa Belgique waa Allemagne waa Angleterre ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax wax dëgg yàlla nee naa leen ñoom itam am nañ wàll si Daaru Salaam textile ndax nee naa leen tissu bu rafet bu nekk boo leen ko jëndee rek bañ na leen boole tey bu leen ko ñëwal ba mu rafet daal di leen koy yónnee si anam bu mucc si lu mucc ayib noonu la ko olof di waxee si lu mucc ayib macha allah nee naa leen loolu nag fi nga ko mën a amee mooy Daaru Salaam textile ñu ngi nekk Colobane marché Gambie rue 39 angle 44 waaw dama nand Colobane lañ nekk rue 39 angle 44 Dëgg képp la. ku bëgg ci tissu yi da ngay ñëw am nañ ay tissu góor am nañ ay tissu jigéen Dëgg la. am nañ ay soie cristal dior yu rafet am nañ ay soie glacé yoo xam ne nii daanaka climatiseur lañ ko defaree dëgg la yow yaa am nañ ci waaw maa fa demoon di ko wax chinois bi ne ko yii ak yii dama bëgg nga defal ma ci glace mu nekk liggéeyaale mu maam tissu bi ñu koy defar glace lañ ko ñambaanaale te ay njambaan yu doy waar laay defar foofu noonu. ay njambaan yu garaaw gis nga li may def naa sama bët. voilà jeex na loolu la paraag tissu yaa yi tamit gis aussi am nañ fa ay tissu yu rafet. comme tissu yi. kii dégradé la. dëgg la chiffon dégradé la quoi. dafa nice trop. dëgg la neex ci yaram neex ci nooy. yaram, dëgg la. waaw boo ko solee. da ngay xam ne sol nga tissu lu la neex mën nga ko ñëw. Dëgg mën nga ko la. ñëw tunique. mën nga ko ñëw balaar sa cardigan. 3/4 wala Macha cardigan Allah. aussi. Dafa rafet. bu gudd quoi. dafa te nice couleur trop. yëpp la jàpp. waaw wala balaar chemise kii moom. du ma leen ko présenté soloon naa ko. waaw solo nga ko bu keroog góor moom laa sol bi waaw, may dawal di nice. ñëw autoroute dama doon nelaw. da doon nelaw. paap may nelaw ndeke booba tiisi bi xam naa nooyaay bi mu nooy ak neex gi mu neex man ma jàpp ne maa ngi ca kaw lal ba léegi di dawal di te nelaw boobu yaa ngi waaw ci oto bi. te kii Chanel la madras dëgg la dafa nooy trop ci yaram neex dëgg la. lool da nga koy sol xam ne da ngay sol tiisi démb rek moom laa sol dem ci sama benn takku xarit mais nice na trop macha macha allah allah kii cirque la cirque bi waaw soo à cirque la dëgg la soit cirque la mais dafa xaw a transparent un peu Waaw, mais fond bi noir la Noir mu la. am ay jaune ay design yu rafet Dëgg la, yu mi ngi rafet sax, nii macha allah. dafa nice trop macha sax. allah te tissu bi aussi mën na lépp Mën na tunique, dem fépp. mën na robe comme li nga sol nii Waaw, mën na ko macha ñaw allah. ci comprendre May génn mën na ñaw fii. lépp ëpp na tissu bi dafa rafet trop kii aussi soit jasner la Dëgg la, soit jasner xam jasner. nga gars yi léegi di yow bi ñëwet ñaa na ko doon jaayee bi mètre 12000 mais dama ko wàññi léegi 2000 12000 ba 2000 xanaa du ma fort ah mais 12000 la woon mu ma wàññi leen ko ba 2000 ba francs 2000 francs
tiisi bii dafa rafet trop soit jasner original la. dafa rafet. da nga koy sol balaar sa chemise mu rafet. nga ñëw ko tay baas mu rafet. nga ñëw ko lii góor sax mën na ko sol. si góor mën na ko kii danaa ci sol benn jour. dafa danaa leen ko solal benn jour. ñëw fi dafa nice wala ma ñëwal ci mbay lu rafet mu sol ko. mu jeex tak ñëw fi wala ma sol ko ñëw ci télé bi. jàkkaarloo yéen waaw loolu nga war a def loolu ngay def sax dëgg. fi mu ne nag ni may iri naan ma loolu ngay def ma loolu. ne dafa bëgg chaque jour mu invité ma loolu mënta ne. lii comme guerre. acca xoolal lii bii kii soit la moom it deux finitions. cristal dior la. coton ba pare glacé aussi. dafa neex si yaram. dafa neex si yaram dafa nooy neex si yaram. deux finitions la moom. client yi bu ci woote ma may la ko. kay. yii yëpp si oote yii nga fi gis nii yëpp dama koy maye jaayu ma ko mais dama leen di présenté ne rek am na Daaru Salaam textile. lépp fa am. Daaru Salaam textile. am na tissu góor am na tissu jigéen. am nañ ay tissus yu rafet am nañ ay lin am nañ ay coton suisse. am nañ aussi ay cirque ay chiffon ay crêpe aussi am nañ ko. lépp fa am lépp am nañ ko. tissu boo bëgg bu am qualité boo bëgg. parce que ñun tissu yi duñ ko làmbatu dañ koy xam. dëgg la xam tissu yi nag moo tax tey. dañuy ñëw présenter leen tissu yi nga xam ne nii tey moom lañ am. dëgg la tissu boo bëgg a ñaw. ci wàllu tissu tubaab. maam yëri tubaab. soo ñëwee dinaa la jaay tissu bu méngoog li nga bëgg yow. jox la modèle. boole la ak téere ba pare njambaanal la. njambaanal la njambaan bu saf prix bu abordable. numéro téléphone bi 77 367 72 72 wala 77 353 25 19. ngeen jot Karim Benzema mooy Ousseynou. kay maire Pire. yow yaay monsieur le maire Colobane. maay maire Colobane mooy maire Pire. séddoo nañ ko nii. non ko séddoo. ay ci mi ngi noonu yéen itam am ngeen si wàll mën ngeen continuer ngeen woote woote waat leen 78 la 116 82 38 ngeen daal di jàll si émission bu baax bi. waaw dañuy daal di jàll léegi rek jëlaat beneen clip. boo ñu jox rek ñu jël xam na biñ commencé ba léegi benn clip lañ fi teg nañ jëli deuxième bi xam nga lii du yoon du dëgg du yoon. non deuxième bi daanaka fi mu ne nii cóot càpp lay doon. ay ci bu baaxee ñu jël ko léegi ñëwaat si plateau bi. amana tamit. loo fi gis. njab. dootul ma ko defati. man de kenn gisuma lii kenn xamul lan la. man de kenn gisuma man. kenn gisuma de. gisuñu la. fii ma nekk dafa laqatu de. kay dafa laqatu fekkee waa ji wëreewu ma dëkk bi. waaw fii ma ne man yaakaar naa kenn gisuma. waaw kenn gisu la. waaw def nga fi da DG nag moom mooy def lu ko neex. waaw loolu. ngay def say yëngatu. wala sa tubéy ngay wokkatu fenn. mu lay kii te fekk dama doon wokkatu. yooyu wax dëgg yàlla daanaka. feccoo woon. waaw da nga doon wokkatu rek defuma woon dara. daa amoon lu dugg sama biir kii bi rek moo ko doon. nga doon génne am na solo dañ ko doon génne am na solo ay ci mi ngi noonu dañuy nuyu baax a baax kii tamit man fu turam bi laay fàtte. Njaga la. Njaga Seen. Njaga Seen waaw moom moo la jox tiisi yu rafet. waaw billaay pour ma ñama ñawal sol xam nga lii tam ëpp na ne la ñawal sol Njaga dafa ma ne woon arrièreal camion bi ñu chargel ko parce que moom daal dana woon yow léegi da ngay arrière oto bi ñu chargel ko moom ni mu soxla ci tiisi mu yóbbu ko léegi nag comme xaju fii affaire yooyu noonu mu ne ma léegi nañ bàyyi ba semaine bii di ñëw bu semaine bii di ñëw moom buy ñëw mu indaale oto bu ko defee ñu chargel moom yàgg naa def yooyu kay dëgg la yooyu mbiram la man ma xam loolu ndax daggal gi dafa gaaw daggal tiisi bii nii waaw macha allah tiisi bii mën nga ko ñëw balaars mën nga ko ñëw chemise billaay dëgg la tiisi bu rafet la bu raar macha allah waaw kii bu la neexee fi mu ne nii oo rek nga koy ñëw waaw wutal ko super 100 bu noir wala bu gris waaw da ngay tukkal àdduna macha allah dafa nice trop macha allah Pa Baye Fall nee na mu ngi lal fi oto yi fii non bul wax foofu Baye Fall Njaga place yooyu xamoo ne Njaga kër googu mu dendal moo ko moom non yow kër gi sës noonu. waaw Njaga ko moom de. dëgg la moo ko jënd. doon defar magasin yi noonu ci suuf. après bu paree dañuy tuxu ci suuf noonu. moom moo ko neex muy teg foofu de. kay. moom moo ko neex muy teg foofu mais bu ko neexoon fi mu ne nii. Papa Fall nee na mu ngi si borom si côté kii yàqu yi. non Baye Fall lay rek mais Xaadim Mbaye maa ngi lay ziare Xaadim Mbaye maa ngi lay ziare bu baax. di la nuyu bu baax a baax a baax. Sëriñ Xaadim Mbaye. borom café gu neex gi. dëgg la waaw aussi moom waaw café Touba bu neex lay jaay. ba pare aussi
day jaay ay tissus yi léegi. dëgg la moom mi ngi Thiès di defar foofu ay tissus di jaay. dëgg la waaw ay Xaadim Mbay ñu ngi lay ziare bu baax. dëgg la macha allah waaw di la nuyu bu baax a baax a baax. di nuyu aussi ki nga nekkal maam góor maa ngi koy ziare aussi. dëgg la waaw di mais mais tamit suñu mbokk pël fu ñu ngi nuyu aussi waa Pire. waaw waa Pire soxna As. waaw. sama séeri koko dëgg la maa ngi koy nuyu ak soxna jëmb di nuyu maire Mbaye aussi yaay Assane ak Ousseynou ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare waa Pire yëpp ñu ngi nuyu ñëpp waaw di siyaare waa Pire yëpp aussi waa Touba aussi ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp waaw fàttewuñu kenn waaw dañuy nuyu ñëpp siyaare ñëpp sooba yàlla parce que émission bi nag maa ko moom sama yëf la yaay borom sama yëf la waaw tey moom nag maa invité man mi lañ invité man dama koo invité waaw neewoon naa ko yaay taxaw fii ma taxaw foofu mu ne ma déedéet non la ma laa invité rek xam nga non c'est que fii laa bëggoon a taxaw. waaw mais yow yaa ne ma kaay fii boobu noonu c'est que bu ko defee ma taxaw nii yow nga taxaw nii wala. ok. dégg nga saa place. waaw nga ñëw nii waaw. boo bëggee nga présenté émission dama lay bàyyi nga présenté émission bi. ay kay léegi yaa yow Maïna Show asalaamaaleykum Maïna Show ñu ngi leen di ziare. waa kii nee na tiisi bi nangam naa ñu ngi leen di ziare waa yéen ñëpp. waa Maïna Show ñu ngi leen di ziare ñëpp man tey man aussi. man la maam Góor Show. puus naa Maïna Show ne léegi man maay maam Góor Show. léegi ñu ngi leen di ziare. di leen présenter aussi. suñuy ñi nga xam ne ñoo ñu jàppale ci émission bi. ku ci mel ne. Jama accessoire waaw. ñu ngi koy ziar di ko nuyu Nafika. maa lay ziare de. Maïna Show mi ngi lay ziare. maam Góor Show mi ngi lay bigee xoolal. Maïna Show xoolal lii rek. waaw non mais lii. te pour ñu di woote la. lii pour nit ñi woote la. pour ñu di woote la de. non bii woote naa. woote waaw. bii moom tegal ma ko noonu. damay woote jël ko di. waaw di leen wax ne nag aussi. waa Daaru Salaam Textile amuñu seen fay. dëgg la man maay présenté émission bi tey. dëgg la moo koy présenté Daaru Salaam Textile amuñu seen fay. ñu ngi leen di nuyu di leen jaar yéen ñëpp. di leen wax ne tissu bu baax bu ngeen fi gis fii mu tege. mu tege nii yii tissu yi ngeen di gis yëpp. waa Daaru Salaam Textile ñoo fi teg. dëgg la ba pare aussi ñoom ay tissu yu baax la ñuy jaay. ay tissu qualité la ñuy jaay. ay tissu yu am valeur la ñuy jaay. tissu yoo xam ne nii aussi yu raar yu rafet lay doon. yu tubaabe aussi. parce que ñun suñu tissu yi dañ koy tànn. dëgg la du n'importe qui moo ñu jaay tissu. dëgg la tu comprendre dañuy dem ci conteneur tànn ay tissu yu rafet. vous avez compris bien ah. oui dañuy dem ci kii yi di tànn tissu yu rafet ñëw teg ko suñu place. pour satisfaire suñu client. dëgg la client yi aussi. waa Daaru Salaam Textile. dëgg la man maa yor émission bi. waa Daaru Salaam Textile laa ñoom. léegi ñoom kenn ki ñu ngi tudd Assane. waaw di def ñu ngi tudd Ousseynou. waaw léegi seen numéro téléphone 77. 367 72 72. mooy numéro Assane. directeur bu mag bi. dëgg la Ousseynou Karim Benzema. dëgg la moom numéro moo nekk. 77 353. 25 19. ñu ngi ri 39 angle 44 Colobane. marché Gambie. dëgg la waaw ñu ngi nuyu aussi Colobane ñi fa nekk ñëpp da wax ne Colobane. yéen ñi nga xam ne yéen jaay téléphone. ñëw leen sponsorisé ñu ci ay téléphone dëgg la téléphone bu ngeen ñu jox. ñu tegal leen ko fii. après ñu mayeel leen ko. dëgg la client bi ñëw jël si ko. ñu jox ko sa numéro boutique. dëgg la mu ñëw ci boutique ba découvrir ko. dëgg la woo ay xaritam découvrir leen loo leen boutique bi aussi. dëgg la parce que waa Wakaam bëgg nañ ay téléphone bëgg nañ tissu yu baax. bëgg nañ lu nekk mais gisuñu. comme télé bi rek la ñuy seetaan ñoom ñëpp. il faut ñu am. koo xam ne nii da leen di sponsoriser. ci comprendre ñu ñëw. voilà ki may woo nee ko bu ma woo en direct laa nekk. ki ngay oo day émission bu damay def direct. bu ma woo man di yàq sama émission je vous émission en direct. il ne m'a pas appelé. il ne m'a pas appelé moi je vis derrière émission direct. ok coupe dama koy yóbbu mode avion de. voilà. mode avion dem na avion. avion naa ko. avion naa ko. ayca numéro téléphone bi ngay joxe waat rek bu ko defee. numéro téléphone ñi bëgg a woote waat rek daal di woote waa ñi seetaan Maïna Show. di seetaan Mame Goor Show. jël leen numéro téléphone yi 77 367 72 72. wala 77. 353 25 19. léegi retrouver ñu. Colobane marché Gambie 39 angle 44. jeex na foofu lañ nekk. jeex na c'est tout. léegi ñun ñi nga xamante dañoo bëgg a woote si pour dugg pour am si tissu yi. waaw mën ngeen woote 78 116. waaw 82.
38. yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg ci tissu yi. waaw di woote. nga xam ne da ngeen a bëgg a woote ma may leen tissu. waaw woote leen ci numéro bi. 78 116. 116. 82. 82. 38. 38. jeex na ate jeex na. loolooy dugg leen ma may leen tissu. jeex na ku dugg ma may ko. ku dugg ñu may ko. boole kaax ñaw. DJ son. DJ son. son. DJ son. son. kon alaala yaa ko moomal alaala di nga ma yëngal alaala waay nongo seen xale bi da koy yëngal alaala di nga ma yëngal alaala di nga ma yëngal waay alaala waay nongo seen xale bi da leen yëngal alaala muy da koy yëngal alaala xale bi da koy yëngal alaala waay nongo seen xale bi dina ma yëngal kon alaala di nga ma yëngal alaala muy dina ma yëngal alaala waay nongo seen xale bi di nga ma yëngal alaala muy dafa yëngal alaala da leen yëngal alaala waay nongo seen xale bi dina ma yëngal alaala muy dafa yëngal alaala dina ma yëngal alaala waay nongo seen xale bi da koy yëngal alaala mag da ci yëngal alaala xale da ci yëngal alaala waay nongo seen xale bi da koy yëngal alaala muy dina ma yëngal alaala dina ma yëngal alaala waay nongo seen xale bi da koy yëngal alaala muy dina la yëngal alaala moo dina ma yëngal alaala waay nongo seen xale bi da koy yëngal waaw kay alaala moom sa sëg la ñëwaat sax nag ay ta looy wax alaala alaala bi neex na trop. waaw émission bi macha allah. émission bi yaakaar naa mosu fi am. dëgg la bu mel nii. yii bu mel Maïna Show bi mu dalee am ba léegi. maam góor soo daa maam góor soo bii moo dàq Maïna Show. di lay dëgg la maam góor day show. day jaay tissu. waaw
day fecci. waaw day comédie. jeex na tag. man moom mooy loolu. waaw. acca yéen yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan. vous avez en Gambie. Ziguinchor. Casamance. Mali. tout le monde je vous salue. tout le monde en direct moi c'est xool Mame Gorso. En tout cas, je remercie beaucoup. Tous les tissus y en a ici. C'est Darou Salam Textile. 77 367 72 72 77 353 25 19. C'est Maïna Show. C'est Darou Salam Show. Darou Salam Show. Ay ke 78 116 82 38 jël ko. Allô? Allô? Oui. Allô? Oui. Allô? Allô oui. Allô? Allô oui oui maa ngi lay dégg soxna si. salaamaaleykum. waaleykum salaam. ñooñu la waa Jama TV. waaye waa Jama TV non waa Darou Salam TV. ah. Darou Salam TV. waa. waa Darou Salam TV la. gars yi kooku wala. yaa ngi Jama TV en direct sax de. yaa ngi Jama TV en direct. yéen a ngi si jàmm bu baax a baax. sant bu wér. naka journée bi seen émission bi dama koy mais neex na trop macha allah. ah neex na. ah. lu ci neex. dama bëggoon si xewal yi. lan moo ci neex ba pare. ah. lan moo neex ci émission bi. dégg nga. lu neex ci émission bi lan moo ci neex. soo yi ngeen maye daal. ah dafa sóoyee quoi nekk di ambiance ci kër. ah dafa ambiancé. ah. kan moo ko ambianceal. boo bëggee ci tiis yi da nga wax. allo. tey nga wax waxal tey keneen mooy animé de man nekkul maa animé de tey maam góor a fi ne. wala da ngay wala da ngaa bëgg a féetewoo reetaan. allo soxna si. allo. da ngay bàyyi télé bi da ngay bàyyi télé bi nga dégg ak sa téléphone comme ça déggante bi mën a neex. yaa ngi si jàmm waaw maa ngi si jàmm xam nga ne tusi nga bëgg pourtant ki di maye tusi moom nga doon waxal léegi déggoo ko xanaa. déggu ma. ki di maye tusi moom nga doon waxal nii léegi. moom laa doon waxal léegi. waaw waxalaax moom dalay may tusi booy laax ku la ñawal. waaw nuyu ko Darou Salam Textile la mu ngi noonu taxaw. ati maa lay ziare soxna si. allo oui maa lay ziare. déggante bi daa neex ñooñu delloo ziar. naka activité yi foo dëkk ak foo ñuy wooyee. boobu Wakaam laa dëkk. waaw yow Wakaam nga dëkk fan ci Wakaam. fan ci Cité Wakaam avion. ah. Cité avion. Cité avion. Cité avion. nu nu ngeen def ak bruit avion yi. ah. ma ne nu ngeen def ak bruit avion yi. bruit avion yi ñooy dund baax moom. léegi moom wàññeeku na bu baax a baax. bruit avion yi wàññeeku na. Cité avion de xam nga daa bëri avion moom moo tax. ma ne Cité avion de daa bëri avion. dégg nga li nga wax de. ma ne Cité avion dafa bëri ay avion léegi may na la tissu dégg may nañ la benn tissu. may naa la tissu bii. mu ngi noonu moom la téye noonu yaa ngi koy seen. yaa ngi koy seen. waaw maa ngi koy. waaw bii lañ la may boole laa trop may naa la ko. ku la ko ñawal. bii rafet na macha allah. waaw boole laa ku la ko ñawal gratuite doo fay. waaw. léegi naka laay la ba jot. na daw léegi ñëw. ñëwal léegi ci télé bi. ñëwal ci télé bi léegi ñu ngi nii ñun yow Cité avion nga nekk. waaw ñun ñu ngi assemblée nationale. assemblée ngeen nekkee. waaw assemblée lañ nekk. ci ban côté noonu. si jumaa ji. ci côté mooy fi député yi nekk rek. député yi assemblée nationale ci député yi xamoo ko. député. waaw yaa ngi kaañoo de. da ngay ñëw cité assemblée. waaw léegi ñu ngi cité assemblée ci côté jumaa ji. si jumaa ji net rek. jumaa ji waaw incha allah. ok ñëwal léegi ñu may la. ñëwal léegi ñu jox la ko naa la ko nii en attendant. yow laaj ko sax sama tur. sa tur noo tudd. laaj na la ko de yaa ko déggul. nee naa la foo ñuy wooyee ak fan nga dëkk. waaw noo tudd ak foo ñuy wooyee. Mari Diaw laa tudd. Mari Diaw Mari Diaw. waaw jeex na léegi dawal léegi nga ñëw cité assemblée dégg nga. waaw maa ngi si jumaa ji balaa ñuy wàcc dañu bëgg ñu ngi may tissu ñu ñëw jël si ko nii léegi en direct. acca gaawal ñëw. waaw ok merci beaucoup. ayca merci beaucoup merci beaucoup ñu ngi lay xaar. jeex na émission bi dafa xaabaabal de. wala kay tey day xaabaabal. xaabaabal na kay. mi ngi telli rek. kay ayca mi ngi noonu ñu ngi xaaraat keneen en attendant ñu ngi lay xaar ci kanam. ayca 78 la 116 82 38. 78 116 82 38. woote leen gaaw woote léegi. ñu may leen ci xéewal yi léegi. ngeen jël si ko léegi. ñëwal match bi tas léegi. ñu ñawal leen ko léegi.
lépp léegi la. lépp léegi amul lu ñuy xaare suba. déedéet léegi tey rek. léegi. tey la tey. jooni. non jooni kii la. kii nu nga ko bana waxati sax ci pulaar. mulaani mooy léegi. mulaani mooy léegi. man yàlla ma dee balaa émission bi. non émission da acca woote leen gaaw. waaw ñu may leen ci xéewal yi. waaw acca ngeen boole leen ak téer ngeen ñëw ko gratuit du ngeen fay dara. dëgg la lépp nag c'est à Daaru Salaam textile billaay kenn du ñoom. moom kenn du moom. dëgg la kenn du moom ci mim réew textile kenn du ñoom ci mim réew. billaay parce que Daaru Salaam textile. dañoo yor ay tissus yoo xam ne nii tissus yu amul fenn la. yu raar. tissu yu raar. tissu yu rafet. tissu yu amul fenn. dëgg la acca 78. 116 82 38 allo soxna si. wala sëñ bi. garçon ou bien fille. Allô? Y a quelqu'un? Oui. salaamaaleykum. Ça va? Ça va bien. maaleykum salaam foo dugg ak ñoo foo ñuy wooyee noo tudd. Ramatoulaye Seye. Ramatoulaye Seye. waaw. Ramatoulaye Seye noo def. maa ngi ci rek. fan nga dëkk Ramatoulaye Seye. Wakaam rek. cité avion. Wakaam. fan ci Wakaam. café cubb. café cubb. waaw. ah. café may naan. waaw maa lay dégg. café cubb nga dëkk. tey maam góor show ngeen am. tey du may naa soo de maam góor soo la. maa ngi lay ziar yaa ngi si jàmm. ça va bien. xam nga fan yëpp yaa ngi seetaan émission bi. waaw maa ngi koy. gis nga tissu yi ñu fi doon maye noonu. waaw kii nag mooy borom boutique bi moo ñëw tey indi leen ay tissu yu bëree bëri ñëw fas yéene leen bégal. dëgg la tey rek. nuyu ko ngeen ñaanal ko bu baax a baax li mu yor gën a yokku tey mooy animé tey man sama yoon nekku si animation bi tey. tey man la maa fi ne tey. nag tissu rek. tissu yi daa rafet. tissu yi rafet naa. rafet na trop. may naa la bii. waay wala bii. yaa ngi koy seet. yaa ngi jàkkaarloo. yaa ngi jàkkaarloog télé bi. tey noir. waaw moom la. may naa la ko. yow tey lan nga noir la wala loolu la. tey noir. ah ceeb bu sew wala ceeb bu dijji. bu dijj bi. ah ceeb bu dijji bi. kon xaaral ma génneel la bii. bii la bii mooy teint noir ceeb bu dijji. jeex na yaa moom bii. léegi boo mënee daw léegi ñëw cité assemblée. léegi bu fekkee mën ngaa daw ñëw léegi cité assemblée. cité assemblée. waa ci jumaa ji. ci jumaa ji. ñëwal 18 maa ngi toog fii di la xaar yéen dong laay déglu. waa incha allah. waaw gaawal nag léegi dégg nga. ate gaawal bala maa wàcc. ayca. mu ngi noonu nee naa leen tey sama yoo nekk si animation bi. tey ki di animé ngi nii taxaw maam Góor Soo. tey maam Góor Soo fi ne di ko yëngal. tey du yomb ci yéen. du yomb waxoon naa leen ku ngontum avion ak xëyum 404. ñoo yem. avion yee gën a gaaw. waaw boo bëggee tëkkale ngontum avion ak xëyum 404 da ngay solo sa bopp mburu mi fii lay tànge. waaw fii lay xoyame fii la. yu saf yëpp a ngi fii. nee naa leen kenn dàq ñoo maye si biir réew. non gën a mën a maye ci àdduna bi. ñu xanaa du dañuy maye ba génn télé. 78 la 116 82 38. waaw ay ca woote waat leen yéen ñi nga xamante ne yéeneen seetaan ngeen am wàll nee naa leen tey Mame Goor Show. moo fi nekk moo leen di may tissu booyee laa ku leen ko ñawal mu ñawal leen ko macha allah. ay ca jëlal ki si ligne bi. waaw 78. 116 allo. allo. oui salaamaaleykum. maaleykum salaam. na def soxna si. maa ngi. noo tudd ak foo ñuy woowee. man maa ngi tudd Fathiam. Fathiaw. Fathiam. waaw dëkk fan. maa ngi tudd Fathiam. waaw dëkk fan. dëkk Ruqu Ñaambe. Ruqu Ñaambe goxu Maam Jaara. ah Ruqu Ñaambe. waaw. nu mu def ak Ruqu Assane. nu mu def ak Ruqu Assane. Ruqu Ñaambe Ruqu Ñaambe Ñaambe. ah Ruqu Ñaambi. waaw. ah ñun ñu ngi dëkkee ba Ruqu Karoot. waaw. waaw Ruqu Karoot laa dëkkee man. waaw léegi. may nañ la benn tiis yow. borom Ruqu Ñaambi. waaw merci waay. Ruqu Ñaambe yaa ngi jàkkaarloo ak émission bi. waaw maa ngi jàkkaarloo émission bi. gis nga li mu yor noonu si loxo bi. yow bii laa la may Ruqu Ñaambe. merci waay. merci yaa moom bii. léegi da ngay daw léegi nga ñëw jël si ko. dégg nga Ruqu Ñaambe am na ñu ma fa mayoon bu dee ñu ma mayoon ñooy oote waat duñu am. ma ñu jël si waaw amul ñëwal jël si ko léegi waaw. ayca léegi waaw merci waay. bu fekkee ñu mayoon nag duñu amaat. waaw merci du déedéet du man bokkuma si ñooñu. jeex na waaw ñëwal léegi jël oto léegi kalandoo nga nekk mu wàccee la si jumaa gi juste boo ñëwee foofu rek nga woote waat comme ça ñu wax la fi ñu nekk. waaw ok merci. merci beaucoup ñu ngi lay kontaane bu baax. ayca mu ngi noonu yéen itam yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan. waaw yéen ñi nga xamante ne
ayca mi ngi noonu yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan ma ngeen a woote waat yéen itam léegi 78 la 116 82 38 le temps que ma dem jëli beneen clip parce que moom mii dafa war a am fu mu génn léegi ñëwaat léegi tey ñu naan damay xaw a kii day dugg rek génn waaw jeex na ayca clip rek mu daal di dem jëli ji lu mu war a jëli ji yeneen tissu yi si des comme ça mën tam ma mën a continuer bégal ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan ayca bu baaxee nga jox ñu benn clip foofu dëgg la kay dëgg la maa ngi sant bu baax alhamdulilah dëgg la gis nga de macha allah amin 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 yaa rabbi amin ñu bokk ko ñun ñëpp incha allah yàlla bàyyi leen fi yéen tam ngeen fekkee lépp incha allah kontaan nañ bu baax a baax dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la macha allah amin amin yaa rabbi amin yaa ma woon vendredi lu ma la waa d'accord léegi bu fekkee yow yaa ngi seetaan du yaa ngi jàkkaarloo ak télévision nii waaw baax na léegi dawal nga ñëw léegi télé ba waaw cité assemblée la waaw boo ñëwee si jumaa ji rek boo wootee rek defal signe rek yow bippel rek nga bàyyi ñu xam ne yaa ngi si biti comme ça ñu jël si la incha allah bu neexee waaw léegi kay balaa ñuy wàcc ok ñu ngi lay xaar incha allah merci beaucoup ok jërëjëf ayca mu ngi noonu nee naa leen yéen tam am ngeen ci wàll 78 la 116 82 38 képp koo xamante ne bëgg nga si xéwal yi rek wooteel yow itam ñu daal la si jox nee naa leen ak Daaru Salaam textile tout est possible macha allah ndax ñoom dañoo yor seen i mbir yor seen tissu yu rafet yéene leen ko di leen ko jox moo tax amuñu seen fay ñoom tam dañ leen ñaan yàlla bu baax a baax yàlla defal leen jàmm ñoom tam bu baax a baax ayca bu baaxee rek ma dellu fu ma nekkoon ñëwaat le temps que keneen di dugg loolu xam nga macha allah lu neex dafa neex ba tax na nee naa ñun ñoom wax dëgg yàlla amuñu seen fay wax dëgg yàlla nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi toog si télé di ñu seetaan nee naa la am nga si wàll soit foo mënti nekk si àdduna bi mën nga woote comme ni ko ñeneen ñi defee waa Parcelles yi waa Guédiawaye waa Pikine ñoom ñëpp dañuy daal di dugg si émission bi waa Colobane sax si biir 78 116 82 38 allo oui salaamaaleykum allo oui salaamaaleykum maaleykum salaam Maïna ça va. ça va bien soxna si. yaa ngi si jàmm. maa ngi sant bu baax alhamdulilah. yaa ngi am jàmm bu baax. waaw maa ngi si jàmm bu baax yéen nag yéen a ngi si jàmm. ñu ngi si jàmm bu baax sax. alhamdulilah tur bi afoo ñuy woowee. man maa ngi lay woowee Wakaam. Wakaam fan. man maa yaa taxawoon noonu si kaw tali bi yàq maa àbbi mooy jour ba ñu rombee noonu si biir oto bi noonu. waaw. ba nga ne ma bu lëndee naa ñëw foofu. dëgg la waaw mais surtout si mu ngi kër ga est-ce que yow duñ paree duñ tegee kër ga ma jox la ko parce que dama la xaar keroog ba sonn ñëwoo ma yóbbu ko. est-ce que doo jaar kër ga après ma àbbi jox la ko jox naa ko moom pour mu jox la ko parce que moom moo la. jox nga ma àbbi après ma jaar foofu. nga waaw jaar fa après ma jox la ko incha allah. waaw ok incha allah yow sa si kanam rek vendredi. ok merci beaucoup. ayca mu ngi noonu damay daal di bàyyiwaat ñi nga xamante ne ñoo ngi seetaan bu dara baaxee nga joxaat ñu ko la tàng ki demoon ñëwaat indiwaat yeneen tissu comme ça ñu mën a tàmbaliwaat mayewaat ayca bu baaxee nga tegal ma foofu dara rek mu daal di dugg si. ayca waaw bu baaxee rek nga tegal ma dara foofu rek su ko defee ñu daal di teeruwaat borom Daaru Salaam textile nee naa. dagal waa ji ñëwaat. ayca wuyul kooku. allo salaamaaleykum. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam soxna si noo def. ça va ça va bien. noo tudd ak foo ñuy woowee. waaw man maa ngi leen woowee Taglu. Tagluus. waaw Taglu laay wootee. Taglu de sori na lool waa ji noo tudd yow. waaw. noo tudd. waxal ak man. wàññi leen télé bi tuuti waay wàññi leen télé bi tuuti s'il vous plaît. wàññi leen coow li wàññi leen coow li man Fari Diaw laa tudd. nga ne. Fari Diaw. Fari Diaw. waaw Fari Diaw waaw. Fari Diaw noo gisee émission bi.
waa émission bi de neex na moom macha allah. yaa ngi koy suivre bu baax. maa ngi koy suivre tey. lan moo la gën a neex ci émission bi Fary Diaw. émission bi de moom kon yeneen émission de macha allah moom. déet macha allah melul ne comme yeneen émission yi de bii moo gën a neex émission yëpp. bii moo dàq bari ka bii moo dàq ci émission yi. lan moo ci dàq. émission bi dafa neex nga naan waaw bii comme yeneen émission yi dëgg la moom. ah émission bi dafa neex de léegi émission bi Mame Goor Sow waaw émission bi amul mbooloo moom. may naa la parce bu garaaw bii xolo bii. waay li rafet na de. bii kay moom rafet na macha allah. waa Daaru Salaam Textile ñoo la ko may macha allah. macha allah rafet na trop. ñoom ñi ngi Colobane marché Gambie 39 angle 44. waa léegi man nu may def ba jot si. man ñëw da ngay ñëw. bu ngeen nekkee. ñu ngi nii cité ensemble. cité ensemble. waaw. ci jumaa ji ci jumaa ji rek kay. jumaa ji nekk foofu fi 3 bi tourné. waaw ñëwal yeex na 3 bi net fi muy tourné boo accès ba ci 3 bi rek. point taxawal 3 bi numéro 3 bi mi ngi foofu taxawal foofu numéro 3 baa ngi foofu dégg nga. da nga gis mën naa ñëw léegi bind foofu ci angle bi. waaw mën naa ñëw jël si ko. waaw ñëwal léegi juma assemblée. waaw boobu laa moom nag bu vert boobu nga ma wan. bii nii. bu vert boobu nga ma wan. waaw. boobu laa bëgg de. kii ku teel a xam na sa bos bii parts la moom lañ lay jox yow. noo tudd ma bind ci sa tur. man Fary Diaw laa tudd. Fary Diaw. waaw Fary Diaw bind naa ko. ok maa ngi ñëw léegi. ok Fary merci. jeex na mi ngi noonu. ok merci beaucoup. merci beaucoup. na keneen dugg. ayca na keneen dugg dañoo tàmbali dañuy bàyyi ba ma war a pare émission ñu songu téléphone bi. ayca yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan Diama TV. télé bu baax bi. original télé bi. Urus TV Ngalam TV. te bëgg nga dem ñaari góor Xaalis TV. boo indaale naa fi aussi ñaari góor yu rafet. ay góor nañu woote ñaari tusi góor a ngi nii waaye ñu mayoon. waaw parce que dafa am ñoo xamante ne dañuy woote ñu may leen après ñu woote waat. waaw bu ñu am xësee ba am nañu xajal ñi nga xamante ne amuñu tamit. dafa am ñoo xam ne dañuy woote. waaw ñu may leen. waaw ñu woote waat. waaw bi may ne ci daara ji daanaa def noonu. waaw loolu moom garaawul amul problème ñooñu dinaa leen mën a xàmme parce que bi may nekk ci daara ji. dama daan yalwaan fenn. ñu sarax ma dem solaat meneen bu ñu waat sarax waat ñu joxaat ma. ajo téléphone bi aju salaamaaleykum. neen def soxna si. allo. oui. waaleykum salaam. da ngay bàyyi télé bi. bàyyil télé bi mu wadd. allo. wàññil télé bi sa wet. waaw na nga def. ñu ngi sant bu baax. waaw allo. allo oui maa lay dégg soxna si noo tudd ak foo ñuy wooyee. maa ngi fi. noo tudd ak foo ñuy wooyee. allo man la Mariétou Dioum. Mariétou Dioum dëkk fan. Mariétou dëkk Cité Avion. Cité Avion. mbaa avion yi sonaluñ leen. mbaa rii avion yi sonalu leen. bruit bi sonalu leen. avion yi dañoo bëri coow de. da ngay tëdd ba guddi ab avion di wuuy ñëw. wallaay. mais sonaluñ leen avion yi. émission bi macha allah. émission bi neex na. waaw trop tey. lan moo la gën a neex ci émission bi. émission bi kay lépp a neex loolu si teg neex damay kàppar ñu ba sonn. dama wax ne dañuy réer ni ma yaa am nga jot man damay kàppar ñu bëgg a dee. waaw kàppar ñu ne dafay kàppar ñu ne day fecc ba bëgg a dee. yow da ngaa fecc ba tas. wallaay. ñi ci plateau bi nag ñoo la daa xam bi. ñun dañoo man la yaay buri sëy. yaay buri sëy. waaw si tax avion. may naa la benn kiisi. waaw def nga lu. gis nga bii def nga lu rafet. gis nga bii macha allah. gis nga bii bii yaa ngi jàkkaarloo télé bi. waaw gis naa télé waaw boobu rafet na. bii laa la may. yow bu ma may rafet na. looy wax waa Daaru Salaam Textile. waa Daaru Salaam kay macha allah. ñoom dañoo. ñaanal yàlla. yàlla yokk seen télé bi. amiin yaa rabbi. te ñi fi nekk tamit yàlla may leen sax bu gudd gu ànd ak wér ngeen dund ba def ay télé. amiin yaa rabbi waaye dafa am ñoo xamante dañoo ànd ak ñoom si liggéey bi. waaw. Daaru Salaam Textile ñoo leen di may tissu yi nii. waaw damaa bëgg ngeen ñaan leen pare képp ku si amati. waaw Daaru Salaam kay sa kanam rek. waaw. waa Daaru Salaam kay sa kanam rek. dëgg la waaw jeex na. amiin yàlla jàppale. amiin yaa rabbi. yàlla doole leen. amiin.
barke Serigne Touba. amin waay amin bar Serigne Touba. wala ñu dem ca kaw a kaw a kaw. amin waay amin amin. waaw léegi damay def jot si damay def jot si. dawal ñëw léegi kay avion yi da ngay jël benn avion rek nga ñëw. ma ngay reetaan de. jëlal avion. da ngay jël oto léegi nga daw ñëw jël avion. nga daw waaw nga daw léegi ñëw si assemblée. cité assemblée nationale lañ nekk. cité assemblée nationale. fi député yi nekk. ah. fi député yi nekk. waaw. ñoo fa ne fa député yi fi ñu ne fa lañ ne ñun. waaw. waa ñëwal foofu. waaw. boo ñëwee nga laaj ñu président assemblée nationale xam nañu. ma laajte. président assemblée nationale. assemblée nationale incha allah. jeex na ñëwal léegi tout de suite. waaw. ay ci cité assemblée dégg nga si jumaa gi nekk. waaw. merci beaucoup. merci. merci beaucoup. ok ci kanam. man tey man maa ngi bëgg a dee man li sa yéen ñi nga xam jàppale ne nii aussi da ngeen a bëgg a dugg ci émission bi. woo leen ñu gaaw léegi. parce que amuñu temps. amuñu temps léegi ñu wàcc. temps bi dafa xat. dëgg la. woo leen ñu léegi. Daaru Salaam textile may leen ay tissus yu rafet. yu amul fenn. jeex na waaw keneen a ngi noonu. acca salaamaaleykum. allo. allo. oui. duñu mayaat waaru xuñaam bi nag. waa Jamo TV nu ngeen def. ñoo ngi fii non tudd ni Juma TV de Jama TV lañ tudd. Jama TV kay yàq suñ nu ngeen def. waaw ñu ngi sant bu baax. yéen a ngi si jàmm. waaw sant bu wér kay. ah émission show bi neex na de. non noo gisee maam Góor Sow. ah. noo gisee émission maam Góor Sow. dégguma. noo gisee émission show bii. ma ne ko Maïna Show. non maam Góor Sow kay maam Góor Sow la. dégguma. c'est pas Maïna Show c'est maam Góor Sow. ay waay. allo. ay waay déplacé wul. déplacé wu naa sax de. waa di génneel kër gi. ah bu ma génnee kër gi du ma jàkkaarloo télé bi di. waaw da ngaa bëgg a damaa jàkkaarloog toogoon di seetaan moo tax ma jël numéro bi oote. kon yow yaa ngi ne xujju jàkkaarloog ñun. ah. yaa ngi jàkkaarloog ñun kon. waaw maa ngi nii jàkkaarloo yéen vraiment. noo gisee dégradé bi. ah. dégradé bi ma tàllal noo ko gisee. dégguma. li mu yor si loxoom nii noo ko gisee. li ma yor sama loxo nii. trois couleurs yi daf may neex rouge jaune rouge boobu. waaw. rafet na de laal toq balaa. waaw noo tudd. Abi Diaw laa tudd. Abi Diaw may naa la bii. Abi Diaw foo ñuy woowee. man maa ngi leen di woowee Léona laa dëkk. Léona fan. Faaleen. waaw. ka ñoom jaara wala ka ñoom mbooj wala fan. ka ñoom soose. d'accord léegi xam nga nooy def. waaw. Daaru Salaam textile dafa yàgg tam da ngeen daw gaaw léegi ngeen nga gis tissu bi dégg nga. waaw. waaw d'accord nan laay def ba jot cité assemblée nii léegi. cité assemblée. si jumaa ji boo fi ñëwee léegi rek incha allah defal bippe rek wala nga def accident rek dinañ wàcc léegi jël si la. waaw d'accord incha allah ñu leen di xaar léegi nag. balaa émission bi moom rafetlu nañ ko lool. te kontaan ci moom vraiment. dëgg la merci beaucoup. vraiment yokk ca kaw ca kanam rek. incha allah léegi nag yéen damaa bëgg waa Léona. bu ñu amatee xew mbaa ngeen jënd tissu. waaw ñu dem ba Colobane marché Gambie laajte Daaru Salaam textile. déedéet kay. boo leen ñëwee dinaa jox numéro téléphone ngeen yóbbaale képp ku si am commande wala yére yooyu ñëwaat woo leen ngeen ñu jaay leen prix bu abordable. jeex na amul benn problème noonu lay demee incha allah. jeex na ak dawal gaaw nga ñëw léegi ñu ngi lay xaar incha allah. ok d'accord merci beaucoup waay. merci beaucoup. ok waaw. merci yéen a ngi si biir émission. Maam Góor Sow non ñu ngi si biir émission Maam Góor Sow. Jama TV ñooy bomb ñoo koy daggatee. dëgg la fii la télé bu baax bi. waaw télé bii moom fi la mburu mi tàngee. waaw fii lay xoyamee fii lay luju mi ki ka daan wax tàngee moom ba nekk moom ki ka daan wax moom mën na toog noppal. non kii yow mi daan wax ay fii la mburu mi tàngee xoyam mën ngaa dem dallu ji fii moom la affaire bi fii la léegi. waa allo salaamaaleykum. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. ça va noo def sëñ bi. ça va bien comment tu vas. ça va alhamdulilah. oui ça va très bien. ça va bien. Vous appelez d'où. ça va. Comment tu t'appelles. ça va bien. Daba. c'est l'émission bi neex na trop. rafetlu naa ko loolu deuxième la émission bi neex na moom deuxième ngay daw. ça va bien. waaw ça va noo def foo dëkk ak foo ñuy wooyee. noo tudd. allo. allo oui. noo tudd. Aram Diaw. foo ñuy woowee. Burga.
waaw si non wetu non duma jàkka ji. d'accord jaween ñu ngi bëgg a jeexal tusi yi jaween yi da ngeen di bàyyi ba suba. jël leen lépp. si wetu jàkka ji. si wetu jàkka jan. jàkka bulga. jàkkay burga. waaw. léegi aram. waaw. may naa la tiisi. waaw. bu rafet. waaw may naa la tiisi bu rafet. tiisi baa ngi. waaw. attends. waaw. tiisi bii laa la may yow. gis nga bii yaa ngi jàkkaarloog télé bi. maa ngi jàkkaarloog télé bi kay. gis nga ko nii ah. waaw. bii laa boobu yaa ko moom. bii yaa ko may aram. ah bii moom rafet na. non dafa rafet léegi looy la gën a neex ci émission bi. émission bi moom maa ngi koy rafetlu neex na trop wóor na yàlla. émission bi bu commencé ba mbaa doo jàppati benn télé. jàpp ma benn moom rek lay jàpp. yow ñaata télé nga xam. ah. ñaata télé nga xam. bii rek laay concentré wu tax yow. tax ma télé bii rek nga xam yow. waaw tax ma seetaatuma yeneen télé yi. boo xoolee beneen télé. boo xool ma beneen tuuti Diama TV rek laay seetaan. Diama chaque jour TV lundi ba vendredi en direct 5 heures lay commencé ba 19 heures. xool ma beneen télé. dee leen xool Diama TV moom kese moo jar a xool boo ko dee xool say bët day leer. moom rek laay xool kay. télé bi day neexali bët. waaw moom rek télé laay bi seetaan. da lay yokk courage. waaw. télé bi day wàcce tension. billaay. télé bi boo ko dee seetaan. léegi nu may def ba ñëw foofu nag. waaw kay nooy def ba ñëw fi. waaw. yow xam nga cité ensemble. cité assemblée xam naa ko kay. waaw ñëwal ba cité ensemble ci jumaa ji. si jumaa ji ah. nga bippe ñu boo ñu bippee rek benn kenn dina wàcc nga yéeg ñu ñëw ñu jox waaw en direct. d'accord incha allah. dawal ñëw yow rek la ñuy xaar. waaw merci. ayca merci beaucoup coupel li fi la am. émission bu mel nii mosu fee am. émission bu mel nii xam nga lii tamit li fi nekk fi di coupal ya. non mosu fee am. son. émission bi ayca salaamaaleykum. ayca. allo. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. maaleykum salaam waa Diama TV nuyu naa leen. waa nga ne noo ñu tuddee. nuyu naa leen ziar naa leen. ñu ngi lay fay bu baax a baax soxna si foo dëkk ak foo ñuy wooyee noo tudd. man maa ngi tudd Maam Dior Ndoye. Maam Dior Ndoye. ah. Ndoye maa ngi dëkk Mbour. Ndoye madame Ndour. dinaa kontaan de si may waa Mbul il faut nag ngeen dugg ngeen bàyyi waa Mbul gay di ko yóbbu Maam waa Tewéni. Mbul nga dëkk. Mbul kayal la wala Mbul gan. waaw Ndoye la waaw. ñun ñi nga xam ne ñun la Wally Seck waaye. waaw. wallaay tudd nga ku baax. Ndoye la Mbul bii. Mbul kayal. dafa leer. waaw. noo gisee émission bi. waaw Mbul. ma ne émission bi noo ko gisee. bàyyi télé bi nga déglu ñoom téléphone bi. bàyyi télé bi macha allah la set. lan moo la ci gën a neex. émission bi moom macha allah la set. lan moo la gën a neex ci émission bi. émission bi daal toog rek jàkkaarloo xam may ni rek daf may neex man. ndeysaan léegi kon man maa ngi dem. bul dem tey léegi moom moo fi nekk yéen itam bàyyi li ngeen gis sama gan la. dama ko bëgg nag sax nga bon tuuma ci. dëgg la waay billaay ndeysaan ñu maa la raw. moo la raw. kon baax na ba ci kanam yow kon moom may naa rek nga bëggoo tiisi kon ci kanam incha allah. baax na waaw jërëjëf ñu ngi lay ziare bu baax jërëjëf. xam nga lu tax ndëkk rek man ñu moom may naa leen njëkk di yow mi bëgg may naa ngoog jëlal. may naa laa njëkk gis moo tax. waaw jëlal may nañ la may naa. léegi nag may naa moom. ñii ñoo nekk si ginnaawam di ko dooleel wax dëgg yàlla. man moom ñoo wax dëgg yàlla aw ma seen fay ñoo nekk sama ginnaaw di ma dooleel. ak bi wala ak 20 000. léegi da ngay bàyyi télé bi nga dégloo ñu ak sa téléphone. est-ce que doo ñu kiiwal kooku après mu ñëwaat parce que instant bi déggante bi dara neexu si. allo. da leen di wax bu ñu ootee nañu wàññi télé bi ñu dégloo ak téléphone bi. yéen ñi nga xam ne da ngeen ñuy seetaan. di ñu woo. da ngeen di bàyyi télé bi fee. te ngeen jël téléphone bi di ci wuyu. télé bi bu ngeen ko mënta wàññi nee leen ko karaj fay ko. di wuyoo ci seen téléphone.
waaye boo ñu bëggee woo di déglu ci télé bi duñ leen dégg. waaw yaa xayti duñ leen dégg. loolu ku koy def tamit woote sax leen ci loolu kenn du ko def yow ne yaa ñuy woo jàkkaarloo ñun bëgg ñuy wax nga koy dégg ci télé bi loolu mënut a ne. yéen a ngi seetaan Mame Gor Show. waaw fii ci Diama TV. buy jeex tag télé bu baax bi. télé bu wóor bi. émission télé bu neex bi chaque jour nag Mame Gor day ñëw. ah non asalaamaaleykum. ça va. oui ça va bien. Ça va, oui. comment tu vas. Ça va. vous allez bien. Oui, ça va. foo dëkk. Ngor. noo tudd. du man may woote kii woote. ba dëggul olof moo tax. jox ma kii woote. dëggul olof pël la dégg bu pël. waa jox ko mu làkkante jox ma ko moom dégg na pël. man je da leen bëgg nag da leen bëgg. dañoo bëgg. allo. oui. Njaaraama namaatu. an jarama salminona. an yo macciɗo. ono mbaɗa température jox ma keneen ki yow li may laaj. allo déggante wun. allo. oui. daa dégg. dafa olof déggut pël lay wax. wax na dëgg man mii pël yi may làkk du ko mën a xam moom. ok loolu moo tax. loolu da déggante wun loolooy tax. waaw nee na da leen bëgg. nee na dañoo bëgg ñoo ko raw. nee na émission bi neex na ko trop. merci. da koy seetaan du trop xam nga. ndeysaan waa dëgg la nee ko ñun ci bi dañ koy seetaan fu ñu toll. waaw moom Diama TV mooy teleem nag. ndeysaan lan moo ko gën a neex ci émission bi. oui. oui. mu ko koy laaj ambitaani tàngoor ci émission yi. waaw. nee na émission yëpp da koy neex na wax dëgg. ba am na émission pël buy daw tamit fii tamit boobu tamit neex na ko yëpp. ndeysaan waaw loolu dëgg la ñun pël yeeg ñëpp dañuy dawal seen émission fii ci Maïna Show. waaw télé bi lépp fii daw. waaw loolu la demee moom. waaw télé bi moom nee ko télé bi na nekk téléem. dëgg la bu mu seetaan beneen télé. télé yi télé boo ci seetaan say bët day metti écran yi wóorut. dégg nga ok waaw waxal ak moom. merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ñaax ci télé bi. waaw. ok merci. léegi dañoo bëgg nag ñaari góor woote mais góor yi. dama bëgg ñu nekk si différents quartiers parce que suñu oote waatee nekk ruxu ñaam bi du ma leen ko jox parce que waa ruxu ñaam bi dañ bëgg a jël tout yëpp dóor ko ruxu ñaam bi bàyyi nga si des. non xam nga nag ruxu ñaam bi faaw ñu wax ak ñoom. ruxu ñaam bi la xuma ruxu ñaam bi. ruxu baax jaara. ruqu carotte la xawma ruqu ñaam bi yéen waa ruqu ñaam yi leen lay wax yéen waa ruqu carotte yéen mënoo leen tiisi bu ñu fi teg ngeen jël ko course bu ñu teg ngeen ne ko tongaañ. léegi nag ñaari góor laa soxla. waaw 2 garçons. kay xool si rafet téye ko nii ndax ñu gis ko 2 garçons. xool bi c'est pas possible ça. moi j'ai besoin de 2 garçons. bu ñu wootee ruqu ñaam bi. bu ñu wootee ruqu carotte. waaw. même ruqu ñaam bi bu ñu fa wootee. waaw 2 garçons. moi j'ai donné le tiisi après j'ai arrêté l'émission parce que l'émission il a duré. waaw il a duré oui moi j'ai quitté. waaw il faut woote. waaw. Daaru Salaam textile. tiisi yaa ngi nii ay tiisi góor yu rafet la yu raar. waa góor ñi woote leen ma jox leen tiisi bi. marché bi tas. lii ku ko sol. 4 mètres 4 mètres la. waaw képp ku ci woote rek. yow am nga say tiisi ba pare. boo ko solee da ngay xam ne. jëlal la da ngay dox di nelaw. tiisi yi Daaru Salaam textile ñoom rek ñoo koy jaay. foofu kese la am. amul feneen. nee naa leen Colobane ku fay jaayatu si ba yow amul feneen waaye kenn du may style. ndax nee naa la may na fi 5 bons. waaw ba tax na moom mu ngi nekk marché Wakaam numéro téléphone mu ngi nekk 77. 587 22 97 li ma sol sax moo ko ñëw. ay ca jëlee kooku si ligne bi. asalaamaaleykum. allo. salaamaaleykum. waaleykum salaam góor laa waxoon. sëñ bi naa def. sant bu baax jigéen mujj na dugg waaw. di leen bëggee rek. ñu ngi lay delloo bëggee foo dëkk ak. di kontaan si yéen man Touba Wakaam laa dëkk. Touba Wakaam. waaw. mooy soo ruq ñaam bi rek. Touba Wakaam. Touba Wakaam. waaw d'accord ana waa Touba. ñoo fa. ñu ngi si jàmm. ñu ngi sant bu baax a baax. noo tudd. man Binta Thiam laa tudd. Binta Thiam nga tudd. waaw. Binta Thiam lan moo la gën a neex ci émission bi. seen télé bi kay bi ma ko xamee ba léegi seetaanatuma benn télé moom rek laay jàpp. baal li ngay wax. barke borom Touba. boo seetaanee beneen télé sa bët yi day metti. maa la ko wax moo tax defatuma ko beneen télé day metti bët. télé bii del jàkkaarloog moom day defar say bët. maa la ko wax. waaw boo ko dee seetaan doo kataraak. loolu am na. doo meep. ba pare taxi yi lay may ay tiisi ba pare dañ lay may ay tiisi ngay sol.
mangook loolu am na. jeex na yow am nga fi benn tiisi. loolu borom Touba Wakaam waaw. léegi est-ce que bii dina ko mën a ñaw. laa koy jël ci. wan ko laa koy jël ci. dina ko mën a ñaw waaw boobu. bii di nga ko mën a ñaw. non so bii may ko bii moo gën a. boobu jigéen waaw boobu baax na. jëlal bii. ban la. bii nii. yaa ngi jàkkaarloo moom nii. waaw maa ngi koy gis. yaa ngi xoolal bu mu yor doore bu rafet la. soit jesner bu rafet la. bu amul fenn. d'accord. teg sa baat rek dem sa yoon. bu ma yónnee ni. aussi Mara Couture. waaw bu ma yónnee dinañ ma ko mën a jëlal wala. boo yónnee est-ce que doo ñëw. ma ñëw. waaw moo gën. waaw kon bàyyi ma ñëw. waaw léegi balaa ñuy wàcc léegi dama bëgg ngeen ñëw comme ça ñu jox leen ko en direct ñu xam ne joxe na leen tissu yi dégg nga. d'accord waaw. ndax ñu leen di xaar assemblée la ñu nekk dégg nga. ok gaawal tuuti. cité assemblée si jumaa ji rek. kontaan nañ ci yéen. merci beaucoup ñoo la gën a kontaan. merci xéewal gi yàlla na yokk saawaan daawaan. amiin yaa rabbi Daaru Salaam sa borom Touba. amiin yaa looy rabbi wax waa Daaru Salaam textile. ñooñu kontaan nañ ci ñoom. dëgg la ñoom ay tissus yu baax la ñuy jaay yokk ba yëg ko. amiin yaa ay rabbi tissus yu baax la ñuy jaay. xéewal yi ñuy joxe yàlla na gën a yokk waay. jërëjëf amiin waay. yaa rabbi kontaan nañ ci yéen jërëjëf waay. amiin merci beaucoup. jërëjëf merci. merci. atia ñu ngi kontaan si yéen bu baax a baax a baax. di leen wax ne. xam nga kontaan nañ si yéen bu baax waa Daaru Salaam textile. dëgg la. boo gisee ñu jël xéewal yi tey di ko maye. dëgg la grâce à vous la. dëgg la parce que waa Jama TV ak waa Daaru Salaam textile. dëgg la ay frère lañ ak ay sœur. lëkkaloo la léegi kenn du dem bàyyi moroomam. kenn mënatu la dem bàyyi moroomam. jeex na waa Daaru Salaam textile. ñu ngi gërëm waa Jama TV bu baax a baax a baax. dëgg la dëgg la di gërëm aussi. ñi nga xam ne nii tey. ñoo ne. dëgg la. tiisi bu fi jël. tey ñoom dañ leen koy ñawal gratuit. dëgg la muy mbay ak Mara dëgg la mbay style ak Mara. dëgg la Mara. dafa mën a ñaw trop macha allah. nekk Colobane di ñaw lu rafet. dëgg la mbay style aussi nekk Wakaam di ñaw lu rafet. Mara da ngeen di jël numéro téléphone. mu joxe ko waaw 76. 287. 94 30. mooy numéro c'est Mara Couture. dëgg la borom Colobane. dëgg la waaw mi ngi noonu waa Daaru Salaam textile aussi. seeni numéro 77. 367. 72 72. wala 77 353 25 19. dëgg la ngeen jot Daaru Salaam textile. équipe bi. dëgg la tatagal leen. macha allah jaay leen ay tissus yu rafet. amul fenn fa am yu amul fenn. da ngay ñëw ñu lay teral ngay jënd ñu lay teral. waaw ba na ngay génnee yow. Daaru Salaam textile boo fa ñëwee. boutique boobu amul feneen. dañ lay jox ngay lekk. billaay di naan billaay moos billaay dëgg la. mooy loolu. kenn du ñëw suñu réew woote leen mu gaaw. ayca mën ngeen a woote gaaw des na fi benn téléphone bi des na fi bii maa ko moom wala. bii nga moom. boobu laa moom bii da nga koy may. kuy oote waa gi jox ko bi. kuy woote. ay 78 la 116 82 38 ngeen daal di woote dugg si émission fekk fi Mame Goor Show. waaw tey émission tey may naa bi dañ ko dëpp. may naa tey dama ko jël ne ko toogal ne may ma sama émission maa ko moom émission bi du ma ko bokk ak kenn. déedéet mais maa ngi gërëm nag Layla Fashion. dëgg la Layla Fashion. sama soxna. kay mais moom tamit il faut ñu dem fa de. non dañ fay dem mënuñu faa ñàkk. il faut ñu dem fa nag. maa ngi koy gërëm di gërëm aussi sama doom Mati Ndiaye. dëgg la Mati maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah ak waa kër gi yëpp. dëgg la ñoom mère Ndiaye. dëgg la waa ñoom soxna May. xam nga macha allah kër gi yëpp maa ngi leen di gërëm ñoom jibi boole ñoom. dëgg la tout ça maa ngi gërëm ñëpp. Daaru Salaam textile léegi suñu famille la. waaw Daaru Salaam textile famille la. aussi waa di gërëm aussi waa Pire. dëgg la sama soxna yu baax yooyu mooy soxna Assane ak soxna Ousseynou dëgg la waaw macha allah jëmbu Thiaw ak Khady ak kii Astu Ngom ñoom Astu Ngom bu baax a baax mooy soxnay Assane jëmbu Thiaw mooy soxna Ousseynou ñoom ñaar samay chéri koko lañ bëgg naa leen trop macha allah maa ngi leen di nuyu bu baax ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax wax leen ne leen wax dëgg yàlla Daaru Salaam textile zéro faute macha allah ñu spécial ñoo fa nekk wax dëgg yàlla man moom nee naa leen ma ko xamee ba léegi chaque jour saa bu ma xëyee sama tànk mi ngi fa ba tax na dañ leen di jaajëfal bu baax a baax man moom wax dëgg yàlla aw ma seen fay ndax su ma toogee tey ba jël ay tissu di ko may xam ngeen lii xaalis la tey su ma ko doon jënd mënuma koo jënd wax dëgg yàlla ñoo si nekk jël ay tissu jox ñu ko ñu jël ko di ko dégalee ñi nga xamante ne ñoom ñoo seetaan kon nag ñoom tam amuñu seen fay da leen ñaan yàlla bu baax a baax yàlla boutique bi nekk ay boutique yu baree Daaru Salaam textile wër àdduna parce que loolu sama xol laa ko ci bee yàlla xam na ko ay ga jëlee ci nekk si salaamaaleykum allo allo oui ça va salaamaaleykum maaleykum salaam na def soxna si ça va Jama TV waaw Jama TV ngi nii man Awa Sow laa tudd Awa Sow dëkk fan waaw dëkk Touba Wakaam Touba Wakaam waaw Touba Wakaam moom da ngeen a bëgg a jël course bi moom bi ngi noonu de yéen a moom kontaan Jama TV rek noo gisee émission bi kontaan lool nag bëgg si ñoom lool neex na di ñaan rek leer na nañ bëgg ngeen ci
ñu yokk baax ba yëg ko. lan moo leen gën a neex ci Diama TV. télé bi leer na. waaw neex na. waaw vraiment. du metti bët. kenn mënu la wax lépp si biir. du metti bët àggal. ñu sant yàlla bu baax. télé bi xam nga boo ko dee seetaan. di ñaan nag télé bi yàlla na yokk ba yëg ko. amiin yaa rabbi. yàlla na yokk ba yëg ko ndax ñun moom rek la ñuy waxtaanee. dëgg la merci beaucoup merci. moom la ñuy seetaan. dëgg la li tax ngeen di ko pour la waxtaanee nag. confiance. moom mooy jama moom mooy. moom la ñuy waxtaan moom la ñuy seetaan. télé bi neex na. bàyyi leen bañ doyal. waaw dëgg yàlla leer na tamit teg na te liñ ci wax rek. wax dëgg yàlla wax leen. am na solo. merci. waaw. wane leen seen mbégte. ah. ma ne wane leen seen mbégte ba pare. wane nañ suñu mbégte lool si moom kay. voilà léegi yéen nan ngeen gisee Daaru Salaam Textile. ah kontaan si ñoom rek. waa Daaru Salaam Textile tey dañoo ñëw indi fi ay tissus yu bari di ko may. ñu leen di ñaanal rek yal na yàlla yokk seen liggéey yokk seen lépp ñoom tamit. amiin amiin amiin. yokk ba yëg ko. ñoom ñi ngi Colobane marché Gambie 39 angle 44. waa Daaru Salaam Textile. mu ne. ma ne ñoom ñi ngi Colobane marché Gambie. ah ñu ngi Colobane. marché Gambie la ñu nekk waaw. dinañ leen ziyaare ji. incha allahu rabbi képp bu ku ngeen nekk fi Wakaam ñëwee daal. incha allah daw leen Colobane marché Gambie Daaru Salaam Textile. Textile. ah waaw di leen jox numéro téléphone yi léegi incha allah. voilà. bu soobee yàlla dinañ leen ziyaare bu baax a baax a baax. léegi ñëwal léegi nii ñu jox la sa bos noo tudd nga ne. waaw fan la. cité avion. cité avion. non non cité assemblée nationale. cité assemblée. waaw kay gis nga boo ñëwee ba palais. boo ñëwee ba. palais de la république. palais de la république. waaw. xam naa dana sore ak yow de waaye. ah dina sore na. non ñëwal cité assemblée gi nekk Wakaam ba ñëw. cité assemblée heure bii day sore ak yow waaw ñëwal fii. ma ñëw léegi noonu. ñëwal léegi Wakaam fii si jumaa ji. jumaa ji. ah. ci jumaa ji rek. si jumaa ji ma ñëw fa léegi. waaw boo jëlee kalandoo nga ne ko Awa Saw. waaw léegi da nga jël kalandoo nga ne ko. waaw mu ñu la jumaa ji cité assemblée si jumaa ji boo ñëwee ba si jumaa ji bu taxawee rek da ngay def signe rek ñu jël si la incha allah. merci waaw si jumaa si cité assemblée ji. waaw assemblée cité assemblée wala. waaw assemblée. cité assemblée waaw. léegi nag jëlee ñu Awa Sow. su ma ñëwee rek de ma oote waat foofu. waaw incha allah. man numéro bi laay oote. waaw d'accord waaw jël nañ sa numéro jël nañ sa tur foofu nii léegi. waaw même numéro bi ma bi la oobee boobu laay oote waat. waaw moom la waaw merci beaucoup. merci beaucoup maa ngi ñëw. jërëjëf. ok. ayca defe naa benn bee dese ah. benn ma dese raj ji 78 waaw mën nañ ñëw en attendant ñu jox leen na par ñaar ñëw rek ñu jox leen après ñeneen kii ayca est-ce que doo maaleykum salaam est-ce que doo waaw ayca yëkkati xale ba yëkkati ko voilà mi ngoog nee naa leen fii moom tout est permis fii lépp fi am am waa exil demoon na le ayca yow kaay nii kooko waroon a ñëw nii nag ci man nag yow it. kay dañ ko jaxase. thé noir dañ ko jaxase de. thé noir bi waroon a ñëw ci man. ayca mi ngi noonu est-ce que dama bàyyi thé noir ba ñëw si yow. kon rëbëje nañ ko. kon jox dañ ko rëbëje. ayca ñu bàyyi leen ngeen ñëw ngeen di seetaan. asalaamaaleykum spectateurs yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax. Diama TV dégg nii lu baax rek lay def. dëgg la di télé Wakaam nag. nga si ñëpp jàpp. dëgg la di may ay teraanga yu baax. waaw macha allah yal na yàlla dolli seen jàmm. amiin yaa rabbi seen liggéey gën a yokk. amiin amiin saawaan baawaan ba ñëpp jot ci. amiin yaa rabbi yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla. amiin yaa rabbi ñu kontaan bu baax a baax. merci beaucoup. Aïcha kii moom mooy Maam Góor moom mooy borom Daaru Salaam Textile moo fi indi tissu yi depuis ma commencé ba léegi. di leen ko may lan ngeen di wax Daaru Salaam Textile. Daaru Salaam Textile de macha allah. Colobane moom marché Gambie yàgg naa faa dem. seen tissu yu baax tissu qualité la ñuy jaay. kon nag lépp luñ fi indi rek. lu rafet la. macha allah dinañ fa yokk di dem nag. gën a yokk yàlla dem si Daaru Salaam Textile. Textile numéro téléphone dinañ leen ko joxaale ak seen i carte bu ko defee kenn du juum boo leen juum fenn boo leen réeree rek woo la ñu jël si leen. incha allah ay ka soxna si nuyu naa la. fay naa la mbaa yaa ngi si jàmm. si jàmm alhamdulilah tribunal la. Ramatulaay Sey. Ramatulaay Sey. nan nga gisee émission bi. émission bi nice rek ndax dañ koy suivre tout le temps. dëgg la. tey damaa taalaat télé bi ñu jàpp novelas ma ne leen jàpp leen télé bi. damay waaw da ngay seetaan si laa jékki-jékki ma ne sama yaay mi ma crédit ma oote mu ne ma ooteel ma oote jot tisi. dégg mu ngi noonu mu nekk thé noir bi moom dina ànd ak tisi boobu. mi ngi noonu Aïcha mi ngi noonu defe naa thé noir bi moom moomoon bii maam bii. waaw nice na waaw bii la
wala du woon yow. loo def baax na. déedéet ku nekk rek da nga amoon sa bos. bi nga ko joxoon. waaw kay bi mu la naan ceeb bu dijj wala bu sew. dijj bi la mi ngoo ceeb bu dijj bi la. léegi mi ngi nii moom mi taxaw moo leen may tissu. léegi am carte Darou Salam textile yi. incha allah dinañ fa jaar. waaw. léegi nag fu mu ne nii tissu yi ñu leen di jox. am na ñoo xamante ne dañ ko jël pour ñawal leen ko. gratuit mbay style gratuit doo leen fay dara mbay style mu ngi marché Wakaam si kaw boo yéegee sondo azo fay boo ko laajee fu mbay nekk dina la ko wan. modèle boo mën a am rek boo demee da lay ñawal gratuit doo fay. waaw ayca boobu nag moom bosam am maam. andi ana yow sa bos ban la woon yaa nekkoon lan ceeb bu sew wala ceeb bu dijji. ban nga moomoon du bii. bii la yow buñ tàllalee da nga xam biñ ko tàllalee xam nga ci télé bi aca mi ngi nii. yokku ba yëg ko rek incha allah léegi mbay di ñaanal nag may naa mi ndeysaan xale teraanga waaw def lu baax rek dëgg la dëgg la dëgg la yàlla ko yàlla defal jàmm dëgg la liggéeyam gën a yokk nag dëgg la merci beaucoup merci merci Darou Salam textile Jamaa TV voilà dëgg la mi ngi noonu merci beaucoup ok merci ñu leen jaajëfal ak nañu leen ñëwaat nan ma jox ñeneen mu gaaw ayca ñan ñoo si des ayca ñu si des defe naa xàmme leen seen tusi ñoom bu ñu ñëwee rek waaw dinañ ñu joxoñ ban la ñu woote woon ayca yow est-ce que yow doo dem si maam yow kaay ni yow baa baax maam ak ayca waaw lu tax nga tuus ma kii moo ma jaaxal ayca yow ban nga moomoon xàmme nga ko noo tudd yow defal présenté wul ba pare yow looy yàkkamti jël nii doo présenté wul ba pare nga may ayca nuyool mënoo wax da ngay wax de kon da mënoo wax présenté wul télé baa ngi nii yaa ngi jàkkaarloog télé bi acca lool waaleykum salaam mère Diaw Marie Diaw cité avion d'accord Jamaa TV moom dañ koy suivre. seen bu am solo la macha allah ndeysaan lan moo la dañuy ambiance rek. ambiance la léegi yow lan moo la gën a neex ci émission bi yëpp. dama si gën a teraanga yi nee na. teraanga yi nag dañoo am benn sponsor boo xam ne nii kii. dañ ko sponsorisé. waa Darou Salam textile di ko jox ay tissus yu rafet. pour mu ñëw. Wakaam bëggatuma kenn di jënd tissu dañuy maye. ba pare bu ñu la mayee. dañ lay booleeg tailleur mu ñawal la ko gratuit. doo fay dara. mbay Wakaam fii la nekk rek mbay isil mi ngi Wakaam ci marché bi su ngeen jëlee tissu bi dem yóbbu ko modèle bu leen neex. ngeen jox ko mu ñawal leen ko gratuit du ngeen fay dara. ci comprendre lu ngeen gisee Darou Salam textile ak ay tisseem. ci tissu yi. rafet na trop. acca mi ngi léegi nag yéen boo leen bëggatee tissu rek boo leen mënta jënd jël leen carte bi ngeen xool numéro téléphone yi ngeen woote si boo leen ndéeree itam ñu leen indiqué ba ngeen dugg si boutique boo leen bëggee itam ma ngeen xool li ngeen bëgg seen TikTok ngeen commandé leen ko ñu livré leen ko loolu du benn problème lii la woon wala ban la woon ci écran bi waaw moom xàmme na bosam ak rafet ayca bii dafa garaaw de ni ngi noonu non xàmme na bosam waaw ayca mi ngi noonu léegi yow da ngay jël numéro téléphone Mbaye jëlal numéro bi 77 ayca Mbaye ngi noonu Mbaye Essil moom mu ngi marché Wakaam macha allah nee naa la am na ñaar ñoo xamante ne déjà dem nañ Mbaye ñaar jàllagum na 77 la numéro téléphone Mbaye 587 22 97 moom mooy numéro téléphone Mbaye képp ku ko soxla rek nee naa woo ko incha allah rabbi mu daal di la defal comme li ma sol mbaa mu defal la balage chemise ça dépend boobu demee modèle boo bëgg daf la koy ñawal incha allah mu ngi noonu ay ke soxna si nuyu naa la merci beaucoup ñoo far on est ensemble merci te nga dem nag Darou Salam textile nga seeti leen waaw ñoom ay tissus yu rafet la ñuy jaay yu garaaw la ay génne yu doy waar voilà ayca mu ngi noonu nga daal taxaw ma daal di nuyoo ki nga xamante ne mu ngi sama wet moom tamit ni ziar naa la mbaa yaa ngi si jàmm tur bi nan la Fathiam noo gisee émission bi émission bi moom macha allah zéro faute ndax neex na émission bi dinañ teg des fois ay musique yoo xamante ne macha allah daal neex na daal dëgg la lan ngay wax Darou Salam textile bi nga xamante ne moo leen di bégal si tissu yu rafet yi Darou Salam textile ñoom tamit macha allah seen liggéey rafet na seeni tissu yi am na qualité baax na tamit macha allah ay mu ngi noonu comme ni nga ko waxee rek nee na Darou Salam tissu yu rafet na ba pare macha allah kon de ku ko bëgg rek da ngay woote 77 353
25 19 wala 77 367 72 72. numéro téléphone Darou Salam yaa ngi noonu képp ku bëgg rek nga daal di woote foofu. ay kii defe naa xàmmee nga sa bos yow itam. ah ban la noir blanc bi la. ay jot mooy ban bii ah. ah bii. non bii est-ce que maye woon non bii tàllal buñ ko def déedéet. kon gisoo woon est-ce que nekk woon kon. ça dépend jëlal benn rek garaawul. jëlal benn rek garaawul. boobu dégradé bi rafet na de. nice la. ayca carte bi jeex na numéro téléphone baa ngi si mbuur bi. carte bi dégg nga. ayca mu ngi noonu. merci na ñeneen ñëw. ok merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. ayca mu ngi noonu nee naa leen ak Diama TV nee naa leen ñun noonu ñi lañ fi nekkee wax dëgg yàlla ndax télé bu ma dem rek il faut que nit ñi di fi ñëw di découvrir li nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk découvrir li nga xamante ne moom ñoom la doomu Wakaam di def parce que ñun tam ay waa Wakaam lañ wax dëgg yàlla télé bi dañuy jàpp ne waa Wakaam moomu ko alors ki ka moom pël la bien vrai mais waa Wakaam la fii la juddoo yaroo fi màggee fi kon nag moom si lébu yi la bokk ndax lu ñu wax xam na ko lu ñu waxul xam na ko lébu la léegi moom ab lébu la de maa la ko wax lébu bu raté la rek mi ngi dafa léegi lébu la mais daa nekk lébu bu raté waaw dafa raté si diggante bi mais borom télé bi ab lébu la ab lébu la lébu xam nga pël yi waaw lébu yi fi mu ne Guinée boo xoolee lébu yi ñoo leen ko daggaloon waaw ñoo leen ko daggaloon lébu yi ñoo daggaloon pël yi Guinée dëgg la waaw moo tax te ñoo leen daggalaat fii ñoo leen daggalaat fii ñu nekk fi xam nga bu ñu demee ba ubbi ay télé fii waaw grâce à ndoyeen yi dëgg la macha allah lébu ndooy maali mën a ñun ngëyeen ñun ay jaraaf lañ ñun lu ñu daggul lu ñu daggul baaxul jaraaf laa di jaraaf nga jaraaf fan man jaraafu Colobane la man kii man dama rey barki yàlla nee na jaraafu Colobane la ay ca ba tey nañuy ziyaar waa ak Colobane yëpp bàyyi ñu kenn defe naa dese nga fi benn de non benn rek laa fi dese waaw dese nga fi benn mu ngi nii benn émission benn ku woote rek ñu may ko ku mujjee woote rek ñu jox ko mu gaaw ñu daal di daw léegi jël si ko nee naa leen tey moom émission bi dafa xaabaabal moo samedi yemoon samedi ñu laa fi nekk ba heure bi romb naa ko mais man daal man xaw ma tax ñu mais c'est que nag dernier moment daal tax ñu bëgg ko non c'est que Diama TV dëgg la dafa neex ligne bi de émission bi dafa télé bi ñi koy seetaan dafa bari dëgg la te fi mu ne nii comme dugg naa ci nii waaw del xool jeex na dañuy dem ba nga naan télé bi waaw gars yi naan waa maam góor moom kañ ngeen koy invité bu leen waaw mais kii nag yéen tamit nag kaa ma xamal leen ne bés ni ki tey maam góor di dem si beneen télé maam góor man bu ko kenn invité man xawma beneen télé man xawma ab télé di bu nga keneen invité kan moo may invité boo fa demee nekk damay liggéey télé langam sax du la sponsorisé dañ ma pare gëm leen yaa te nampatu ndox dem leen naa nit fu ngeen mën a dem duñ leen invité moo ma jaaxal man lañ doon invité maa ngi nii maay borom télé bi yaay borom télé bi maa moom télé bi yaa moom télé bi maay borom Daaru Salaam loo fi deful moom télé bi xam naa nag sama gars yi moom wàcc nañ wàcc di jar kay billaay boos wàcc nañ mais nag émission bi dañ topp xaabaabal émission bi neex dëgg la ñuy daw ñu topp ko rek Layla Fashion waaw maa ngi tata Layla waaw mu ngi si émission bi loolu moom leer na waaw nekkul feneen si émission bi la ne émission bi il faut mu leer émission bi tim nga ñëw man la ay dégal taxawee na wala xam nga te yooyu yëpp boobu maa ngi fi émission bi la mu ngi fii mu ngi lay seetaan xam na ne yaa ngi fi na leer rek maa ngi nii ma nekk daa mel ni am na ko nekk si ligne bi waaye xaar léegi ngi daal di koy décroché ñu xool ko moom itam daal di koy jox li nga xamante ne moom mooy dernier tissu bi mais tissu bi itam rafet na trop non tissu bi dafa rafet dafa am seen non xam nga njaga dafa man su ma demaatee njaga dafa may daggal si biir non nga sol waaw bii faaw njaga dagal dagay foo ma dagg si biir pour sol ko tissu yu rafet lay am waaw ay tissu yu rafet lay am kay ku jege Daaru Salaam textile noonu boo ñëwee jaay lu ñaaw tamit non boo ñëwee suba mi ngi noonu xam nga Daaru Salaam textile waaw équipe la nee naa la équipe la macha allah dafa am ñoo xam ne nii ñoom ñoo féete ci njaay mi ñoom jaay rek la ñuy def dëgg la man aussi maa ne ci terrain bi lu rafet lu ma gis nga indi Daaru Salaam dëgg la ci comprendre moo tax équipe la quoi te xam nga lu ma gën a neex si yéen man fii laa gisee comme tey exemple nga dem si benn marché tey man ma fay jaay nga fay jaay Assane di fa jaay Ousseynou di fa jaay tey ci man bëgguma loolu sama marchandise kese jar su ma amul sax du ma la yebal feneen dama naan après jour tel ñëwaatal dinaa ko jaay xam nga loolu bokkul si baax wax dëgg yàlla man dama seetlu saa ma demee boutique ba damay xool saa bu nit ñëwee bu jëndee tissu ngeen nekk amul dinañ ko yebal si beneen bu nekk demal fële nga jënd wala demal bu ko jàddee si ginnaaw te loolu def bëriwul non xam nga loolu boo gisee ñu koy def parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay dëgg la Colobane ñëpp benn lañ dëgg la parce que tey man lu ma amul ki ma jàkkaar loolu Bassirou Kébé dana ko am wala Sidi Kébé am ko tu comprendre su ma ko amul tey dinaa ne ko dugal ci place bii ñu jaay la ko parce que li ma yéene sama bopp moom laa yéene ñooñu quoi moo tax Colobane bi yëpp benn lañ bilaay benn la man
aw ma sens interdit fenn aw ma xaajik seen fenn bañ naa ko ba tiis bu ma amul dama naan la demal ci boutique sangam soo demee ñu loolu moom maa ko seede voilà ñu jaay la ko quoi parce que adduna tamit waaye nag am na ñoo xam ne man lu ñu yéndi ndax keroog fekk na ma foofu tam benn cliente nee na dafa ñëw fii di laajte Daaru Salaam Textile waaw fu mu dem ñu ne ko xamuñu ko ñu ne ko xamuñu maam góor ma itam maa jaamu la waaw yow mi ma xamul nag yow yaa xayti lu xew moo ma jaaxal def naa maam góor ñëpp xam nañ ko ba Colobane maam góor ñëpp ko xam Colobane koo ko laaj xam na ko Colobane téléphone sax boo fa taxawee ne la maam góor tusi ñu yóbbu la koo ne maam góor day jàpp ci loxoom indi la sama place ñëpp ma xam barki yàlla tout le monde ma connaît kenn xamul yàlla tout le monde ma connaît léegi daa man à partir d'aujourd'hui waaye wax naa leen ko nee naa ñi di jaay téléphone tam waxalaax ñoom ñu déggaat la yéen gis nga parce que ñooñu itam li ñuy seetaan nii dara baaxu si voilà jiili CSB waaw yow laay waxal jiili CSB téléphone joxal ma ko sama jigéen bi waaw téléphone mën nañ moom sax xëy na mi ngi ci grande kii yi waaw dëgg la maa ngi ko siy gis mais ñun si lañu bokk mais ñu ndaw ñi il faut ñu ci jàpp xam nga di leen jéem a pousser parce que di leen encourager quoi dëgg la parce que ñun télé yooyu dañ fay dem sax parce que ñun ñii tamit xam nga melul ñu nenn wala àgguñu fenn foo xam ne nii tey mën nañoo ñëw dëgg la di jàppale Maïna wala leneen quoi parce que dañ ciy jàpp rek dëgg la di jaayaale si produit yi moom it aussi di jàllale waale affaire am quoi publicité bi mais téléphone yéen ñi nga xam ne yéen a nekk Colobane ku ci mel ne Souley Faye dëgg la nekk Colobane wala ñoom Njaxat wala aussi Jili CSB ñoom Saliou ñi fa nekk ñëpp Colobane maa ngi leen di lancer message ñoom ñëpp dëgg la pour ñu ñëw def seen émission def ak même Xuma et frère sax ñëpp ñu ngi leen di lancer message di leen wax ne ñu ñëw jàpp ci émission bi dëgg la jàppale Maïna Show parce que émission bi commencé na te day def bëm dëgg la day bëm ku ci jàppul nag ci début bi bu demee ba def bëm boobu ñëwee ma ne la du ma leen faale ku ma ne nii ma Daaru Salaam rek laa xam ku wax bu boobaa naan la Daaru Salaam rek laa xam Daaru Salaam Textile aussi ay tissus yu rafet la ñuy vraiment macha allah yu am qualité yu amul fenn 77 seen numéro 367 72 72 wala 77 353 25 19 dëgg la Aïcha Aksil waaleykum salaam naka avion yi Aïcha naka avion yi ça va bien sant maa ngi si naka yi tey alhamdulilah ça va bien merci ça va bien soxna si ñëwee nii taxawee nii ça va bien ça va bien merci waaw xamee na waaw ma xamee naa la acca nuyul ñu léegi may tooñ ñu ne man waar xuñaa bi du ma leen jox du si man moom si avion laa dëkk waaw yow foo dëkk kan man maa ngi dëkk Léona. nga dëgg macha allah yéen si jaamu. ayca maam góor mu ngi noonu ngeen jàkkaarloo kii mooy borom Daaru Salaam. maa ngi sant bu baax alhamdulilah. waaw man maay borom Daaru Salaam Textile indi fi tissu yu rafet yi. waaw bëgg teral waa Wakaam rek. waaw waa Wakaam xam nga dañoo baax. te man Wakaam man maa leen fi daggaloon. man mii maa daggaloon waa Wakaam. waaw maa leen daggaloon ne leen ñëw leen dëkkee nii. man naa ko waroon dagg nga moom très bien. waaw dagg maa leen ko daggaloon. acca loo wax ci waa Daaru Salaam Textile aussi ak émission bi. waaw Daaru Salaam moom macha allah. ñaan yàlla rek. yàlla jàppale Daaru Salaam. amiin amiin ca kaw ca kanam. amiin waay. kaw a njortam. amiin ndax lu baax moom dafa baax. merci. te ku ko gis da nga ciy dund. waaw merci du dëgg. waaw jërëjëf kon nag Daaru Salaam moom far yàlla mu tudd Daaru Salaam. waaw Daaru Salaam ca kaw la jëm. kon nag yéen itam boo leen bëggee affaire yi waa Yoof a ngi fi Binta Samba waa Yoof ñu ngi fi boo leen bëggee yéen itam sama liggéey gën a dox parce que ku ne xam ne doomu Wakaam la fi ma nekkoon nii laa fi nekkee woon dama leen doon bégal ba saa bu ma ko mënee ba yaa def tey génne ma si télé boobu indi ma si beneen télé kon nag yéen yéenay jàpp si liggéey bi ba tax na nee naa lépp loo leen amati muy nduraale wala ngeen bëgg tissu daw leen Colobane Daaru Salaam Textile ngeen jëndee ko fa bu ko defee ne affaire bi gën a neex ndaxte ku lay jàppale tamit il faut nga di ko jàppale loolu mooy yoon moo tax nag mooy oo leen si combat bi da ngeen daal di siy jàpp ñu leen jaajëfal bu baax a baax dëgg la macha allah dëgg la vraiment da nga ko war a jàppale dëgg la ça fait 2 semaines saa bu may ñëw li toll nii la may jox su ma ñëwee may ko ñëpp bu jeexee suba ma dellu yàlla na yàlla jàppale amiin yaa rabbi ma nga gis sa bopp amiin yaa rabbi si darajay Muhammad amiin liggéey bi jëm ca kaw ca kanam ndax ku soxor mënul lii ko dëgg la mënu ko bi laay dëgg la dafa am sama benn xarit buy wax nee na joxe moo sangu seddaayam ak buddi karaw
parce que xam nga karaw boo koy buddi da nga koy yëg te seddaay moom bu seddee ba xam nga ci dara xam naa dara dañ ne mag ñi sax dañ ne joxe ku la daa ko joxe boo ko tooñee mu waaw moo la daa parce que joxe fit a koy def voilà moo tax te ñun dañoo am fit macha allah waaw xol mooy joxe sax dëgg la dëgg la kon na xol bi leen tax ngeen di joxe yàlla gën a dooleel amiin yaa rabbi amiin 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 xàmme nga sa tissu fii xàmme ngeen seen tissu sama tissu kay joxe ngeen ko dem na dem na mais bu ma am rek jël waaw ci jëlal boobu rafet na bii de daa mel na de bii bii de waaw boobu waaw rafet na te dafa magee danga si teg baat rek jeex na ñëw ko mu def sañse buri sama xarit la am na sa benn doom boo xamante ne man rek la bëgg ay ci yow xàmme nga man waaw mooy parti bi parti bi la woon yow yaa boobu fëri lañ ko joxoon fëri lañ ko joxoon waaw est-ce que kon doo kii en tout cas daal jël leen rek di tissu yëpp kii la ñoo bokk baax na waaw yow bi dina la jàpp sax waaw donc léegi dama leen di non jox ko mbuus yële numéro Mbaye Style jeex na waaw lay demee donc marché Wakaam ngeen dem parce que moom nee na da leen koy ñawal gratuit de waaw da ngeen di yóbbu seen modèle mu ñawal leen ko marché gratuit Wakaam si kaw ngeen laajte grand azo boo leen ko laajtee Mbaye Style dina leen ko wan bu ko te defee nag ngeen daal après lu ngeen di ñawlooti aussi mën ngeen a dem si moom waaw mais lii moom gratuit la leen koy ñawal waaw ñu jóg sa ay xew macha allah jeex na waaw lu ñuy xew ay ndróol lay doon jeex na waaw bu neex suñu borom bi bu loo xëyaal da nga ñu gis incha allah numéro téléphone yaa ngi noonu ngeen leen woo saa bu leen mu ngi nii si mbuus si sa say bi numéro téléphone yi ñu ngi ci mbuus bi am bii carte la sax waaw numéro téléphone yi ñu ngi ci sase yi waa Daaru Salaam barke sa liggéey jërëjëf amiin nga dem ba naan sunu télé bi daal ma nga ca kaw a kaw amiin yaa rabbi incha allah yàlla mën na lépp yàlla na ko yàlla amiin amiin yaa rabbi ngeen mel ni soral ba ca Touba amiin amiin yaa rabbi merci beaucoup jërëjëf merci beaucoup jaajëf ñu leen jaajëfal bu baax ok waaw merci beaucoup merci incha allah merci beaucoup Athio jaajëf vous êtes deux personnes venues man ngeen yéeg si kaw marché Wakaam si kaw rek ngeen laajte Mbaye Style su ko defee ngeen yóbbul ko rek mu daal leen koy ñëwal mais yi est-ce que duñ ko jox Mara parce que defe naa ne moom tamit ñaari waaw parce que Mbaye ma 5 mat na maaleykum salaam oui ça va alhamdulilah naka yite yi foo fi nga taxaw yow lu tax ñëwel nii non def soxna si jàkkaarloo la caméra bi tur bi nan la man la Fari Diaw Fari Diaw dëgg la mbaa yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm nan nga gisee émission bi waaw émission bi moom gisewuñu ko lu dul moom lu nice la macha allah fan yii yëpp dama koy seetaan mais dama ne tey xaar ma tante ma xool dëgg la am si change comme nit ñi rek kay mu jeex tak ay ca ñi koy def nag ñoom ñooy waa Daaru Salaam Textile moom moo nekk nii borom boutique bi fan yëpp si yu ma fi joxe yëpp moom moo ma koy jox lan nga koy wax moom Daaru Salaam Textile Daaru Salaam Textile de li ñu koy wax mooy li mu def nii moom geste bu noobu la bu rafet la macha allah dëgg la dañ koy ñaanal rek mu dem ci kaw ci kanam ci lu baax rek amiin yaa mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal amiin yaa rabbi loolu lañ koy wax amiin yaa rabbi merci beaucoup ay ca yow nuyool foofu aca nuyool asalaamaaleykum mbokk yi muril sa kanam gi mbokk ya ñu toog ñëpp di ma seetaan waa daayira bi aca waaw bismillah maa ngi nuyu ñëpp waaw di leen jox seen wàccuwaay waaw xaaral ma dëggalal la ko ay ca lan ngay wax tey télé bi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Daaru Salaam Textile waa Daaru Salaam Textile xanaa di leen jaajëfal rek dëgg la noo gisee seeni tissu tissu yi moom macha allah rafet na dëgg la ayca ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom dafa mel ni moom dafa mënul la wax dafa timide mu ngi noonu ayca comme ni ñu ko waxee nee naa leen Daaru Salaam Textile mu ngi nekk fële sa marché Colobane marché Gambie boo leen fa demee rek boo leen laajtee Daaru Salaam Textile dañ leen fa yóbbu wala boo leen fa xamul yow boobu nga moom boo leen fa xamul rek ngeen daal di jël mooy 2 temps moom laa bu leen ko jox kenn man maa ko moom maa koy jël si ayca kon xaar ma jox la soit jasneer bi waaw ay ko soit jasneer bi si am borom am na borom donc nga mettu Waaw Wakaam bi de waaw wax nga dëgg nee na mu ngoogu di ko jël si jox ma bii est-ce que moom doo tudd man Maam Dior Maam Dior waaw Maam Dior yow est-ce que Maam Dior bindoo nga ko foofu Maam 291 bi Maam Dior bindoo nga ko foofu yow ma nekk régie waa régie Maam Dior mi ngi foofu waa régie ayca waa régie Maam Dior mi ngi foofu numéro bi ñaata la 291 35 75 11 35 75 dugg na waaw waaw kon jeex na
ayca léegi defe naa ne ñaar ñu kenn moo ñu fi dese ah. ayca ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di am mbégte dalaloon leen fii macha allah. merci beaucoup jërëjëf on est ensemble. amiin merci yaa beaucoup. ayca mu ngi noonu le temps que ñu xaar ñaar dañoo si des ah defe naa ADG defe naa foofu ñaar a fa des. waaw ñaar kese ñoo fa des bu ñu ñëwee gis nga fu mu nekk affaire yi moom buñ ko commencé rek day jëlaajoo. da ngay tàmbali rek bii moom mère bi moom mère bi lekk tubaabakaam moo ko moom. waaw ah boobu tamit am na koo ko jox je pense. waaw bii waaw waaw yaakaar naa ko de. waaw am na koo ko jox je pense. ayca mu ngi noonu defe naa ñaar yi moo si des ñu xaar ni leen mbay nee na 5 yi mat na. mbay nee na wax na la ko. waaw nee na mu ngi nii. ayca kon Mara Couture. ayca yow am na ñoo xam ne nii aussi faaw nga ñawal leen. waaw il faut ñu ñawal leen. waaw parce que mbay moom bu jëlee 5 yi. waaw ba mu tóol. waaw na la woo comme ça après ñu yóbbu yi si des fële. d'accord man mën naa ko jël ma yóbbu ko ñu jox leen. amul problème waaw Mara Couture borom Colobane. dëgg la mën a ñaw yooyu kon incha allah bu neexee yàlla. mais nag du ma tàyyi di remercier aussi waa Colobane. dëgg la parce que Colobane. c'est la famille. dëgg la kenn du ñu yow ngi leen di ziar ñoom ñëpp. dëgg la di ziar aussi waa Daaru Salaam Textile. dëgg la ñu ngi leen di nuyu ñoom it di leen ziar bu baax a baax a baax. di ziar sama clients yi fi ñu nekk fépp ci àdduna bi fu ñu mën nekk si àdduna bi. fu ñu mën a nekk waa Inde. waa Inde. waa États-Unis. waaw États-Unis ni woo leen da ngeen fàttali. États-Unis how are you I'm fine good. you mean good you fine how are you nine. nga ne ka. ñooyu mooy waa Amérique. Awa Sow waaw Awa Sow moom mën na dugg si. Awa Sow mën na dugg si. waaw moo nekk nii Awa Sow moom fàttewu ma ko. kon dugg sil waa Louga aussi ñu ngi leen di ziare waa Touba. dëgg la di ziar ñëpp. waaw bu baax a baax di bëggee ñëpp tout le monde. mi ngi noonu waaleykum salaam bismillah exil. exil Aïcha mu ngi noonu defe naa ne ñi ñu doon xaar. waaleykum salaam wa rahmatullah. exil ñëwee ba nii maa ngi lay ziar yaay booy. waa Jamaa TV ngi nii. maa woote woon léegi. dëgg la tubaarkàlla macha allah. di ñaanal télé bi mu nekk yàlla na réussir si kanam ak kanam ak kanam. amiin waay amiin. ndax neex na. vraiment dañ koy seetaan toujours. waay mu neex lool nag. ndeysaan wax ji rafet. sell. te ñun loolu rek la ñu soxla. dëgg la te ñun ay kilifa lu sell te neex rek la ñu bëgg. dëgg la dama ànd ak jàmm ànd ak salaam. dëgg la dëgg la. kon yàlla na yokk ba yëkku. merci yàlla na yokk ba yëkku si dara merci sallallahu alayhi wa sallam. yéen a ko moom yéen a ko moom lépp lu ngeen fi ut nag yàlla na barkeel. amiin amiin amiin. yàlla na yéen ñi fi nekk yàlla yokk leen ba ngeen jëkk ko te may leen wér ak wér leen. amiin amiin. yokk seen teraanga yokk seen man. amiin amiin télé bi yàlla na gën a réussir yàlla bu ko kenn télé bi na ko féete kaw. amiin amiin waay lan ngay wax ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy Daaru Salaam Textile moom mu ngi nii moom mooy borom Daaru Salaam moo fi indi tissu yi boobu ba léegi ñu di ko maye la nga koy wax moom tamit. borom Daaru Salaam TV moom tubaarkàlla macha allah. Daaru Salaam textile maam góor. yal na liggéeyam barkeel. amiin ndax koy def lu baax yàlla la gën a baax. amiin amiin. li muy def lu baax nag ba def ko nii xam ni télé bi da koy jàpp te yàlla tax yal na ko yàlla yokk ba mu yëg ko. amiin amiin waay. lépp lu mu fi wàccee yal na ko yàlla fournir. amiin mu bari lool te sakkan te ña fa nekk yàlla réussir leen. amiin amiin yokk seen fan yokk seen man. amiin waay amiin amiin dëgg jërë ngeen jëf. amiin waay jërëjëf tubaarkàlla macha allah. tur bi nanati la. waaw kay sama yaay yow laa denc dégg maa ngi naan Awa Sow moom bi du ma ko joxee ndax Awa Sow ko moom ay mu ngi noonu nee naa la yow tamit waaw bii la moom suwaa jasneer la waaw suwaa jasneer la danga si ut sa baat bu rafet rek teg ko si mu rafet habillé bu bëgg dee foo bëgg a dem daf fay dem dëgg yàlla mbégte la dëgg la ak tamit ak yokkute nag lay doon dëgg la incha allah ndax loxo lu si jóg la si dese ko ëpp dëgg la te loo génnee ren bu déwénee am lu ko ëpp amiin amiin te lii mu génnee si kii bii mu nekk yàlla na ko yàlla yokk si daraja yi amiin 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 jërë ngeen jëf te yéen tamit yàlla na ngeen barkeel amiin amiin yàlla na yàlla guddal seen fan guddal seen man yokk leen ba ngeen yokk si daraja yi kontaan jërëjëf merci beaucoup jërëjëf amiin yaa rabbi waaw kii moo koy ñëw mbay bu fekkee dafa fees après da ngay woote waat fii rek comme ça wala nga jël numéro téléphone yi ñu yóbbul la ko Colobane waaw léegi numéro téléphone yi nii moom oote si benn numéro téléphone yooyu rek ngay woote boo si oote rek waaw boo ci woote rek dinañ jël si ñëw bi incha allah ñëwal na ko bu neexee incha allah merci beaucoup Aïcha mu ngi noonu nee naa comme ni ñu koy waxee rek xam nga nag lu neex du doy lu neex di doy il faut ñu daal di koy dogotee man ñaar laa fi gis de ñaar waaw mais garaaw waaye boo nga jox leen ñaar yi rek waaw est-ce que noo tudd Aram Diaw yow sama yaay waay jël si sa yaay lu mu tudd Binta Thiam Aram Diaw Binta Thiam waaw Aïcha jox leen ñu ngi foofu ñoom ñu ngi foofu jeex na dafa mel ni si biti jeex na de fekkoo leen fa kenn Aïcha mu ngi noonu kon nag defe naa ne tey lii benn am na kenn kuy ñëw
donc am na yaa erreur erreur am na xam nga nan lañ koy lijjantee. jox ko bii rek après man buñ demee. ayca jeex na waaw jox ko ko. après ma daggal la beneen tissu. ku nekk foofu. suñ demee ma daggal la beneen tissu. waaw ma yow loo defa gën loo deful. waaw sachet yi day jeex. ayca sachet yi moo jeex nag léegi yéen ñaar. ayca li ngeen di wax télé bi ak émission bi. yaa ngi tudd. neex na trop. léegi joxal ma ko bi. waaw kii moom bi si kaw. yéen a koy seetaan. neex na. merci. merci beaucoup. ati waa Daaru Salaam Textile ñi nga xam ne nii tey ñoo nekk Colobane marché Gambie di ko daggatee di ko muñaat di ko corote di fa njambaan yu neex loo koy wax. moom macha allah. seen place bi yàlla na yokk ba ay place yu bari. amiin ñu ngi Colobane ak marché Gambie. à partir yow boo jëndee di tiisi léegi fooy dem. foofu laay dem kese. Daaru Salaam. Textile numéro téléphone yaa ngi nii. tiisi ndeysaan dafa neex. léegi nag numéro téléphone yaa ngi si bi képp ku si bëgg dem rek. yow foo jël jëndee tiisi léegi yow foo jëndee tiisi léegi. bu reetaanu ma de man maa la dàq reetaan. yow foo jëndee tiisi léegi. ay foo jëndee tiisi man. waaw boo oote waatee mayo lañ lay may incha allah. baal ba suba ayca bu subaa nga dugg suba incha allah bu sooba yàlla. incha allah dugg si ma may la incha allah ñu may léegi lii. loolu yow yaa moom bi c'est que su say moo jeex. yow boo ko ñëwee ensemble balaa nga koy toj. bi si des nga joxal ma ko maire bi dégg nga waaw. merci beaucoup merci beaucoup ayca mu ngi noonu. ayca yow defe moom bosom mu ngi fële. moom bosom mu ngi fële après maa abi defe naa moo koy jox defe naa moom moo gañe woon ci góor bi. waaw incha allah bu ñu demee rek incha allah ñu daal di koy jox ayca defe naa ne waaw. ayca bindu fi waaw mais moom bosom nga ngeen ne ko depuis vendredi. waaw vendredi bosom nee woon naa ko mu dem kër ga mu dem jëli ko foofu non bu tay bi la wax bu tay bi bu tay bi lañ kii. ayca mi ngi noonu tusi góor laa maye woon sama juumul moom laa mayoon papam mu ngi noonu defe naa ne ñoom tam am nañ si wàll defe naa seen wàll jël nañ ko bu mu jeex ayca mi ngi noonu damay daal di bàyyi nag ki nga xamante ne moom mooy borom Daaru Salaam Textile mu daal def tàggoo bu dul tàggoo ba suba ak jàmm incha allah mu teewaat loolu danañ ci waxaat salaamaaleykum waa Diama TV ñi ngi leen di gërëm nag télé bi di gërëm aussi DC dëgg la DC aussi borom baax la dëgg la macha allah ku am taalibe la aussi dëgg la bi mu ñëwee ba léegi mi ngi reetaan xam nga di am mbégte daal dëgg la di wax ne télém bi incha allahu rabbi dina dem ca kaw a kaw a kaw parce que ñun lépp luñ ci man ci wàllu téléspectateur wàllu aussi yokk ko dinañ ko def incha allah lépp luñ ci mën a jàppe aussi danañ ci jàpp di la yow it gërëm dëgg la wax dëgg yàlla am yow nit ku baax nga xam nga bañ la xamee ba léegi dëgg la chaque jour nga ñëw mais dëgg la lu ñu wax nga reetaan amoo benn problème kenn du yéen waaw ñu ngi lay ñaanal bu baax yàlla suñu borom yokku la def la animatrice bu mag amiin yaa rabbi gën a am doole aussi ci animatrice amiin di wax ne aussi ñu ngi gërëm aussi waa Colobane yëpp dëgg la waaw ci au nom de la Daaru Salaam Textile au nom de la Daaru Salaam Textile ñu ngi gërëm équipe bu Daaru Salaam Textile yëpp dëgg la di gërëm Ousseynou aussi du ma ko taayee di ko wax dëgg la ak tonton Baye Fall dëgg la Assane Mbuub aussi ñu ngi leen di gërëm bu baax macha allah di gërëm aussi Mara borom Siso Door bi Mara Couture maa ngi koy gërëm dëgg la waaw di gërëm aussi Mbaye Issil dëgg ñoom la Lamine création ñoom dëgg la ñëpp macha allah xam nga ay gars yu baax lañ di gërëm waa Colobane yëpp dëgg la Baye Talla Diagne maa ngi koy gërëm bu baax di dëgg la gërëm ñoom Serigne Sakho Jooke Diop wala ñoom Basirou Kebe ay ñoom Sidi Kebe Ami Sey sama jigéen boobu nga xam ne nii moom maa ko féetewoo dëgg la maa ngi koy nuyu bu baax di ko gërëm waaw di gërëm ñëpp ñi képp ku ma limul turam rek dëgg la na xam ne dëgg la gërëm naa ko waa Colobane yépp ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal jàmm di leen wax ne tiisi bu baax képp ku ko bëgg da ngay ñëw Daaru Salaam Textile bul fi nekk di jàdd wala ngay nii wala naa ñëwal Daaru Salaam Textile ñu jëfanteeg yow yu baax client yépp nuyu naa leen 77 367 72 72 numéro bu neex a jàpp 77 353 25 19 bilaay boos one love in xamin yu kamin daay ayca mi ngi noonu man itam dama koy jaajëfal bu baax a baax wax dëgg yàlla ndax ñoom ay nit lañ yoo xamante ne sans façon ndax ma fay dem ba léegi wax dëgg yàlla masuma faa dégg lu ma naqari masuma faa gis kanam bu changé wax dëgg yàlla ma leen di ziar bu baax a baax ñoom itam ndax nee naa la peccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ya te sama pecc bu neexee rek macha allah ñoom ñoo téye ci mbagg yi ndax lépp loo xamante ne rek day attiré nit rek ñoom ma koy defal wax dëgg yàlla maa leen di jaajëfal bu baax a baax ñoom waa Daaru Salaam Textile ndax ñoom itam awma seen fay dama leen di ñaanal yàlla yaa defal
defal leen jàmm may leen gudd fan gu ànd ak wér Daaru Salaam textile nekk ay Daaru Salaam yu baree bari si àdduna foo teg tànk rek dégg Daaru Salaam ñett fa ba ñaar yàlla mën na ko te da koy def incha allah ba tax na man tam dama leen di jox di dage suba incha allah remercier ñëpp ñi nga xamante ne tey toogoon nañ di ñu seetaan remercier ko moom mii di Maam Góor di borom Daaru Salaam textile bu ko neexoon ne man sama dayoo mayu ma may ñëw defaay émission wala muy kafa man wala muy réew ak man mais comme ni nga ko gisee rek nitu kese la macha allah boutique am boo fa demee si ngay gën a yéemu ndaxte fii xam nga télé bi des fois day am yu muy nëbbatu si mais boo demee boutique am macha allah da lay dalal tatagal la waxtaanal la fu ak yow kaf ak yow nga jënd li ngay jënd moom daal macha allah amul lu may wax si moom wax dëgg yàlla ña nga xamante ne aussi ñoom lañ fa bàyyi muy Ousseynou ak Assane ñoom tam macha allah ak tonton Baye Fall ñu leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jiyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen jox di dage suba incha allah tey nag rob ma génn mbay moo ko ñaw suba Mara laay sàjj tey ñoom ñaar ñoo may ping pongee nii ping pong waaw bu mbay ni jëlee après bu mbay jëlee Mara jël waaw Cissé door bi jël mbay wakaam jël ñu lay tong tong Colobane ñu may tong tongee di la ñol ñol di la ngañ di la bing bing billaay ñoo ma koy di def la bung bung ñoo ma koy def nii gis ngeen nii mbay nag mu ngi nekk marché wakaam macha allah nee naa day ñaw robb day ñaw balage chemise day ñaw lépp loo bëgg si modèle daf la koy ñawal mu ngi nekk marché wakaam si kaw numéro téléphone am nekk 77 587 22 97 77 587 22 97 maa ngi remercier bu baax a baax ki nga xamante ne aussi moom mooy xaarim tatouage mi ngi nekk marché wakaam si kaw moom tam macha allah ndax nee naa la ba ma jàppee ba léegi bàyyi max moom depuis oo la woon ba dee mu ngi noonu oo ba jamaa mu ngi noonu kon nag dama koy jaajëfal bu baax a baax moom xaarim di ko remercier di ko jox wàcc waayam di ko wax ne ko nag décembre mi ngi ñëw incha allah bon day daal di tàmbaliwaat ndax nee naa leen décembre incha allah dara du yomb te ni ma leen ko waxee xam ngeen dinaa ko defee noonu ndax yàgg naa ak yéen si ay teranga may ko jaajëfal bu baax a baax Daaru Salaam textile remercier bu baax a baax aussi ki nga xamante ne moom mooy Wally shop nekk fële Nourou Wally shop nekk fële sa croisement Wakaam moom itam moo fi maye mayo bii ndax nee naa la man waa Wakaam aw ma seen fay ñoom itam wax dëgg yàlla ndax ñoom itam ñu ngi jàpp samay combat bu baax a baax mayo ku ne xam ne ñaari junni lay jar bu amul ñaari junni doo ko sol mayo bi waaw jox na ma si ñaari mayo bi ma soloon ak bii muy ñaar wax dëgg yàlla moom tam maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Waly mi ngi nekk croisement Wakaam boo bëggee si mayo yi nag bëgg kap casquette aussi daf koy jaay day jaay yii am na couleur yëpp mayo yi couleur yëpp la am na yu xale am na yu mag moom tam mi ngi nekk croisement Wakaam numéro téléphone am mi ngi nekk 77 492 85 78 77 492 85 78 Nourou Wally shop mooy def yu baax yi daw leen daal di uti si mayo yi ndax suba Sénégal dafa war a football am na ma leen waxoon démb waaw nee naa leen Sénégal buy footballati su ma rombee si mbedd bi koo xamante ne saful bett zone dama lay mbaj daw mbéjal waaw ku la laal maag moom la jeex na koo gisati solul vert son rouge bu Sénégal di football léegi yow match bi suba ñaata nga si gis match bi Sénégal 2 waaw Équateur 1 léegi est-ce que pourquoi ñoom ñu am 1 non 1 laa leen mën a may 1 nga leen mën a may kon jeex na ñu ngi leen dem ba final ñu leen dem ba final après match bi laa koy xoolaat nga ay ñu ngi leen jox di dege suba incha allah. merci beaucoup tutto questo graziano one love in you peace in Amin.